yéen a ngi déglu Lamp Fall FM. Lamp Fall FM leerub jamono. ceeñeer gu jolli ci lëndëm kenn du ko dëgmal diggalam. Lamp Fall FM leerub jamono. rajo bi jox léppam Xaadimal Mustafa. yéen a ngi déglu Lamp Fall FM rajo xarnu bi 99.7 ci Kaolack ak li ko wër. yéen a ngi déglu Lamp Fall FM rajo xarnu bi 99.7 ci Kaolack ak li ko wër. Publicité sur Lamp Fall FM. Établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam. Établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam nekkee ca rue de Loi angle Jean Jaurès moo leen andi lépp lu jëm ci wàllu alimentation moo xam lu jëm ci wàllu ceeb bépp xeetu ceeb boo leen bëgg rek boo leen demee foofu ca établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam nekkee ca rue de Loi angle Jean Jaurès di ngeen ko fa fekk waaye boo leen demee tamit di ngeen fekk lépp lu jëm ci wàllu diw suukar meew soble pomme de terre ba ci boisson bàyyiwul dara lépp loo leen bëgg rek ci wàllu alimentation boo leen demee foofu ci établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam di ngeen ko fa fekk ci ay njëg yu jàppandi moo xam nga bëgg ko ci en gros demi gros wala détail waaye établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam yamul foofu ndaxte lépp lu jëm ci wàllu aliment bétail moo xam bu nag bu bëy wala bu xar boo leen demee foofu ci établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam nekkee ca rue de Loi angle Jean Jaurès di ngeen ko fa fekk ci ay njëg yu jàppandi bu fekkee ba nga dem te dem bi jàppandiwul mën nga jokkoo ak ñoom ci numéro yi di 33 941 37 16 33 941 37 16 wala ba léegi mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci 77 535 30 23 77 535 30 23 wala ba léegi mën ngeen leen a woo ci 70 104 33 87 70 104 33 87. établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam mooy ñaanal sëñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke xalif général kullu murit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam nekkee ci rue de Loi angle Jean Jaurès mooy ànd ak yéen ci seen émission yor-yoru Touba. Serigne Touba yow yaa dara jaal. nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab yi dañ ni nu woon xeetu jaam lan kenn du nu naw doomi Mam Buso dara jaal Sëriñ Tuuba yow yaa dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab yi dañ ni nu woon xeetu jaam lan kenn du nu naw Sëriñ Bamba tax tubaab yi jàppe nu ay esclave dëkkey toroxal boobee ba tey nit ñu ñuul ñi Sëriñ Tuuba yi ki leen teral Ahmadu borom jaam ñi Sëriñ Bamba Seexul Xadiim ku sopp Sëriñ Tuuba defal nii nu magal jooja waay ama jeey saasin ama jeey saasin ba nu jël see sëriñ bi jàppe ko nit ban demee ci géej la semmal tubaab yi xam ni du nit Ahmadu borom jaam ñi Sëriñ Tuuba ama jeey saasin ama jeey saasin ba nu jël see sëriñ bi jàppe ko nit ban demee ca géej ga la semmal tubaab yi xam ni du nit Ahmadu borom jaam ñi Seexul Xadiim ku sopp bàyyi Seex Murtala defal ni nu màggal Seexul Xadiim Imam Ahmadu borom jaam ñi
Seexul Xadiim ñëpp signé fa Ndari Géej wax ni yàlla du buur ba noppi lekk yàpp xaj miin ko ku dul baayu Seex Abdulaat sab siñaati ranga fa Ndar ku sopp Seex Abdulaat defal ni nu màggal Ubaydu Rabbi wa ibnu Seexi leen ko tànk waay Ahmadu borom jaam ñi Seexul Xadiim ñëpp signé fa Ndari Géej wax ni yàlla du buur ba noppi lekk yàpp xaj miin ko ku dul baayu Seex Abdulaat sab siñaati ranga fa Ndar borom tukki bu sori bi ci sëri ceebu dun bi ku sopp bàyyi Seex Abdulaat defal nit nu màggal bàyyi sëriñ Seexuna borom beneel borom tukki bu sori bi ci sëri ceebu dun bi tukkeem bu sori bi moo waral màggal gi Ahmadu borom jaam ñi Seexul Xadiim Sëñ Bamba Sëñ Bamba mujje woote ëppi dongo gën a gëmle gën a siiwle lambi diine xaa di maman Bamba doomi Maam Ahmadu borom jaami Sëriñ Bamba Seexul Xadiim mujje woote ëppi dongo gën a gëmle gën a siiwle lambi diine xaa di maman Bamba doomi Maam aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo fi ñu baaxoo àndee ak yéen seen rajo Lamfal FM Kaolack 99.7 kaddu gi di bàyyi ko fii ci Sam ci Anglès P immeuble Soxna Jaara waaye ñu nekk fii ci studio Cheikh Mouhamadul Bachir ñuy àddu ngeen di teewlu tey di altine ni ñu ko baaxoo defee ak yéen ñuy santaat sunu borom ba mu nu mayee ñu teewaat fii di ñaanal sëriñ bi sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar sunu borom guddal fanam te may ko wér ñaanal njabootuk sëriñ Tuubaa gépp waaye itam ñaanal njabootuk Cheikh Ibra gépp sunu borom defal leen jàmm defal ko mbooleem taalibe yi ñu ngi fi nag ak nañu leen ko waxee woon jamono yële ci ginnaaw ñu fas yéene waxtaanee benn soññee boo xam ni dañ koy jëmale ci mbokki taalibe yi waaye soññee bi ci gën anam lay doon maa waaye nu raxmat yi nga xam ni siiw na lool ci mbokki taalibe yi. bu ko defee ci waxtaan woowu dañ ci ànd ak Serigne Ndonga Thiam waaye itam Serigne Malick Badiane balaa ñu ñëw ci sunu yeneen invité yi nga xam ne ñu ngi leen di xaarandi Serigne Ndonga nga nuyu ak mbokki taalibe yi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi nekk ci biir réew mi ak lu ko génn fi waaye nekk noo ngi lay nuyu nuyoob lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Thiam ñëw jox sëñ Malick kàddu gi sëñ Malick bisimilah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu mbokk taalibe yi di leen ziyaare di jiital ci sëñ Sidi Muxtaar yàlla na suñu bot yàggal wér doomi Maam Busa dara jaal Sëriñ Tuuba yow yaa dara jaal
nuyu di leen ziyaare di sant it Lamp FM Kaolack ci occasion bi nga xam ne may nañu ko ñu mën a waxtaan ci li nga xam ne mooy soññe bi jëm ci Maawu Rahmati kon xam naa dinañ gën a ñëwaat ci jataay bi ci lépp loo xam ne leeral la jëmaat ci Maawu Rahmati. jërëjëf Serigne Malick Badiane jërëjëf Serigne Ndongo lan moo sabab ngeen jóg tey fas yéene waxtaan ak mbokki taalibe yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi sunu jataay fii tey mooy waxtaan ci Maawu Rahmati nga xamante ne bi mooy ndox mi nga xamante ne bi moom lañ bëgg a dugal ci Touba def ko muy ndox mu neex ci njiital Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murit te mu teg liggéey bi ci loxo sëriñ Aliou Mbacke moom sëriñ Aliou Cheikh Aliou Mbacke moom sëriñ Aliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mu jël liggéey bi ànd ko ak mbooleem koo xamante ne bii taalibu sëriñ Touba nga ñu bokk àndandoo di ko liggéey fii ci gox bii nag ñu nekk fi mu ñëwoon fi daaw tegoon ko ci sunuy loxo nu di ko liggéey ci biir loolu nag fii ci Kaolack moom ak li wër Kaolack lépp ki ko jiite te nga xam ne mooy suñ kilifa ñu ñëpp mooy soxna Xadi Jatu moom sëriñ Baara Mbàkke yàlla na ko fi suñ borom yàggal te mu ànd ak wér ak ku mel ni sëriñ Jóob muy sëriñ Kabir moom Touba Kaolack nga xam ne mooy ilimaani ratib joj jumaay Touba Kaolack ak ku ñuy wax sëriñ Cheikh Fall nekk Touba Kaolack ak mag ñi ñu ko bokkal ñëpp woote bi nag li ko waral mooy liggéey bi mu tàmbalee daaw ba ren weer wi ñu dugg muy mois de avril ci la sunu borom di dogal ñu war a am at ci biir loolu nag war nañoo saytu liggéey bi xool ko ba xam fan tàmbalee woon ak jéego yi ñu ci def ak fii mu toll loolu nag ñun buñ ko seetee jéego yi moo xaw a néew lool am na ci naam ñoo xam ne ay jàmbaar lañ waaye jàmbaar yooyu boo ko doon seet tey day mel ni téeméer bu nekk amuñu ci fukk dinañ ci tudd nag ñaar ñoo xam ne sun borom dafa dogal ñu bokk ci taalibe Baay Ñas te bokk ci liggéey bi te nekk ci kon ñooñu ñaar buñ leen tuddee rek dana doon ab soññ ci ñeneen ñi ci des kenn ki mi ngi tudd Baay Si nga xam ne atam mépp fi mu nekk joxe na ko keneen ki ci des mi ngi tudd Sëriñ Daawuda Ndaw moom itam atam mépp fi mu nekk joxe na ko kon bokki taalibe yi ñi nga xam ne xam nañ ne fi ñu toll seeni jéego des na loolu ab soññ la ci ñoom dafa mel ni daal nun li tax nu woote liggéey bi mooy ay soññe yoo xamante ne bii ñu ko war a soññe buñ ñëwee ak jàmm danañu ko def incha allah. jërëjëf sëñ Ndongo sëñ Malick waaw bàyyil xel micro bi bu baax waaw kay yow daanaka mën nañu wax ni li ci bari xëy na di nga ko mën a développer fan ngeen toll jamono bi ndax ni ko sëñ Ndongo wax liggéey bi mi ngi dox na mu war a doxee waaw wala déet ak ci yan jéego ngeen toll. jërëjëf sëriñ bi li laata ju wax liggéey bi fu mu toll dama bëggoon dolli leeral ci cosaanu Maawu Rahmati lan mooy sababu ñu taxawal Maawu Rahmati ndax ñi ngi ko taxawal ci jamonoy sëriñ Saalihu ndax sëriñ bi dafa nemmeeku woon ne dëkk bi di Touba am na ay jafe-jafe yu bari ci wàllum ndox ndax forage yi daanaka nekkul woon ci yenn loxo ñi nga xam ne ñoom lañ daan wooyee conducteur de forage te daan ne ci forage yi amul woon luñ leen daan warlool bu ko defee dañ daan bàyyi forage bi dem di wuti lu ñu yóbbu seen kër ndax ay borom kër lañ woon jafe-jafe daana am ci forage bi ay fan kenn du ko saytu ba daana def sax forage ba paan ay fan ay bés ndox manqué te kenn du xam sax lay sabab ba beneen bi mooy li nga xam ne mooy bënn yi tiwo yi ni mu daan tojee ci mbedd yi daana toog ñaari weer yoo xam ne kenn du ko defar te soo xoolee loolu ndox may taa benn barab bu demee ba ndox amul wala forage yi taxaw ndox moomu day delluwaat ci biir tiwo yi fekk taawoon na foofu sotti nañ ci mbalit muy jur ay jàngoro bu courant coupé woon forage yi amoon na ay groupe waaye amul woon ku ci def gasoil daanaka gasoil bu ñu ko ci defee màggal ba màggal la te état bi moo ko daan def
amoon na benn unité bu fa nekkoon bu ñu naan unité de maintenance de Touba muy équipe boo xam ne hydraulique moo leen fa bàyyi ndax dañ leen ndox mbirum état la am gisuñu kenn ku ci def intervention wala boog ab privé lañ koy jox muy installer ay compteur di fayeeku comme ni mu am nekkee ci barab yëpp Serigne Saliou woo Serigne Cheikh ne ko de damaa bëgg nga xalaatal ma ci nuy anam yu ñu yoree ndoxum Touba si la Serigne Cheikh Aliou woo waa kër Serigne Touba gépp kër gu ne mu dem fa waxtaan ak ñoom ne dafa am lu ma Serigne bi dénk te mënu ma cee def dara te jàppalewu leen ma ci ñoom ñëpp ñu ànd ceeg moom ci loolu kon mu di jataay mbootaay moo xam ne njabootu Serigne Touba gépp la làmb seex si ak taalibe yi ca njaal benn nag sëriñ bi dafa takkoon benn mbir ne lépp lu baax ci Touba rek Pastef fa ko defar ak taalibe yi jumaa jeeg lépp lu fi am kon it lii nga xam ne Serigne Saliou da koo teg ci loxoom te muy lu yees duñ ko defee duñu ko soppali doxalin ci lépp loo xam ne moo defar Touba dañuy jàpp ne la daan defar jumaa ji rek moo war a defar lii mu ne sëñ Saliou dama xalaatoon ne buñ ko defoon barkeelu lu waaye am def ci ndax ñu néew doole ñi am doole ñi mën leen a yóbbaale Serigne Saliou rafetlu ko lool ne ko sax buñ ko yamee buñ ko defee noonu sax ñi nekkut ci biir Touba danañ ci mën a def ndax liggéey wooteeb sëñ Touba la sëñ Touba mu ne wa maskani salim minal fujaari wam nu ala ahli bi ma in jaari kon wooteeb sëñ Touba la taalibe bu ne da ciy def du caagi ni dama fay dëkk wala nangam ndax jumaa ji bañ koy defar amut kii dafaa dëkk wala dafay jullee wala dañ ne wooteeb sëñ Touba la na ci ñëpp jàpp ñu defaroon ay carte barkeelu sëriñ bi nañu tàmbali nag liggéey bi boobu lañ jël ñi nga xam ne ñoo ne ci forage di fa liggéey Aynu Rahmati jël leen di leen fay ndax bu njëkk Aynu Rahmati la tuddee woon waaye dafa mujjoon am jafe-jafe ci tur bi ba ñu bari foog ne Aynu Rahmati teen bale la ñuy liggéeyal moo tax sëñ bi ne nañ ko yeesalaat soppiwaat tur bi def Maawu Rahmati waaye nag sabab bu njëkk ba dañ ko bëggoon a barkeeloo ci teen bi moo tax ñu tugune woon ko Aynu Rahmati toon bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa njëkk a taxawal biñ ko tàmbalee noonu Maawu Rahmati di defar fuite yi maanaam bën yu am mu koy defar état ba lam fa nekk yor ay oto te amuñu ay moyens Maawu Rahmati di leen jox ay moyens ci gasoil ci pièces yu ñu war a defar forage bu paan it Maawu Rahmati mooy taxaw di ko dépanner dëkk yi nga xam ne nekk nañ Touba te xaw a sori te amuñu ndox Maawu Rahmati mooy jël ay tiwo di ko fa def te lépp nag mi ngi daan jóge ci ndimbalu yi nga xam ne mooy taalibe yi bokk na ci ñi nga xam ne bokk na ci ñuy jàppale mooy Alaaji Serigne Gueye mi nga xam ne moom moo yor station yi naan Serigne Gueye et fils jox nañ ci lu tolloog 48 kilomètres tiwo yoo xam ne moo ko joxe Maawu Rahmati jël la nga xam ne mooy xaalisam def ko ci ngir yóbbu ko ci biir dëkk yi nga xam ne dañoo manqué ndox Maawu Rahmati nag bi muy dox ci jamono yooyu di dox lépp nag mi ngi ko teg ci li taalibe yi di def charge yi nag dafa bari lool waaye xam na ne Touba dëkk la boo xam ne ndox mi amul qualité biñ bëgg ndax dafa saf xorom day yàq bëñ day joxe ay jàngoro kon day jaadu tax Touba mérito na lu ëpp loolu mérito na lu gën loolu Maawu Rahmati ne ñun dañuy weesu sax ne dañuy màndal Touba ci ndox mi waaye dañ leen a bëgg a màndal ci ndox moo xam ne mooy ndox mu neex ndax Serigne Touba asqaytana xayral miyaa yartawi shaaribuha wa xayra fawzin yaxtawi la waxoon kon war nañ weesu nañ fii léegi nag nañ xalaat ñu ne wax projet Touba ndox mu neex nu fexe Touba am ndox mu neex naka lañ koy defee am na barab boo xam ne mi ngi féete fii ci penku ci 20 kilomètres ak juróom muy Daaru Salaam Darma googu mën nañ faa defar forage yoo xam ne mën nañoo jël ndox mi jëlee ko foofu indi ko biir Touba forage bu ñu fa defar rek wàññi benn forage bu xorom bu saf xorom biir Touba forage bu ñu defar foofu rek wàññi benn forage bu saf ba lépp doon ndox mu neex loolu mooy projet bi ñu toll xam naa ne jaayante nag moom moo sos projet boobu xam naa bu ñu ñëwaatee ci biir dinañ ci gën a dolliwaat ay leeral. jërëjëf Serigne Malick Badiane leeral yu am solo yooyu mu mel ni kon bu ñu déggee sa wax dafay mel ni yitte ji daal mooy fexe dëkk Touba am ndox mu neex maanaam yitte ji lépp loolu la sëñ Donga looy dolli ci li mu wax. waaw li ñu ciy dolli kay moom bëriwut mooy sëriñ bi moom def na li ko war li ci des ci nun ñii nga xamante ne bi noo jaayanteeg sëriñ Touba te kenn ku ci nekk ba ngay jaayanteeg sëriñ Touba kenn forcé wu la ndax lislaam moom laa ikraaha fi diini kenn du ko forcé ginnaaw loolu am na nag te ñun ñoo jaayanteel suñu bopp te sëriñ bi moom dafa wax ne juróomi yëf moo ci am benn bi mooy ñaanuñu kenn
abbuñu kenn lebuñu kenn yelwaanuñu kenn des na benn lu yooyu yëpp kon kuy jaayante rek moo ca war a bokk ndax man mii bi nga xamante ne bi suñu borom dogal na mu tege ci suñuy loxo ba tey jii amul kenn koo xam ne dem nañ fi yow ne la danoo bëgg nga bokk ci Maawu Rahmati wala danoo bëgg nga liggéey ci wala danoo bëgg nga def ci nangam gannaaw nag ñun ñoo jaayanteeloon suñu bopp weer ba weer dee kenn ku nekk joxe téeméeri dërëm ci weer bu dee jàpp naa ne mënta yokk ab dépasse mënu ko wàññi kon daal xanaa ñi nga xam ne ñooy soññe bu ñu ñëwee gën cee soññe ba daal ñu yokk suñu pësteef ba li ñu bëgg ci ndoxum Tuubaa ñu am ko waaye wax ji sëñ bi wax moom leer na te it am na yoo procès yoo xamante ni bii dëgg mën nañ ko fi mu nekk nii lu jëm ci ay tuyaux yu mag yoo xamante ni bu sëñ bi ñëwee dana ko leeralaat ak yëpp mi ngi ci sunu kanam. jërëjëf sëñ Ndongo kon ñu dugal suñu beneen gan Serigne Mbaye Ndaw bu fekkee teew na mën nañ ko dugal mu ñëw ñu gën a yaatal ak moom lu jëm ci wàllu soññe yi ni ko sëñ Malick waxe léegi rek xëy na ci kanam dana gën a leeral lu jëm ci wàllu tiwo yeeg liggéey bi naka lañ koy saytoo lu jëm ci anam googu dañuy jox sëñ Mbaye kàddu gi bu fekkee nga portable nga fay ko waaw bisimilah. asubillahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaare bokki jullit yi di siyaare bokki taalibe yi rawatina ñi nga xamante ne ñoo bokkoon jaayante ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xamante ne moo tax suñ gan gu tedd gi jógee Touba ànd ak sëñ Ndongo Thiam mi nga xamante ne moo fii jëwriñ ji ñëw si fii di soññ si di wax ne nag noonu ñu ko sëñ Ndongo leeralee léegi mooy kàddu yi jóge woon ci sëriñ bi jaayante la jaayante nag lu yàgg ci lislaam la lu yàgg ci waa kër Sëriñ Tuubaa la waaye nag dinañu fàttaliwaat mbir yoo xamante ne ku ko xas def dina la wóor ne li nga def gannaaw jeexut saa su nekk loola moo la war di soññ muy ndox mi mu mel ni nag kuy wax ci ndox ci wàllu lislaam war a sanaa gaaw a dégg kuy wax ndox ci diine waras na laa gaaw a dégg ndax lislaam mënta am te ndox amut ab jullitam mënta sell te ndox amut kon loolu rek doyoon na ci soññe gi kenn ku ci nekk war ko yëgal sa bopp xam ne lii ñuy soññee lu mënta ñàkk la rawatina nag ñu ne dañoo am ndox waaye ndox mi dañ koo bëgg a doon def ndoxu qualité maanaam ndox mu neex ndox mu set te sell kon loolu gannaaw lislaam moom sell gi lu mbir mi lu bari bari sell gi da ci am solo te suñ ndox mi kenn ku ne xam na ne yëg na ne ndox itam amoon na fi waaye ñu ngi jëm ci ba koo gën a sellal ñu daal li ñuy wax foofu mooy ñu ngi soññ suñu bopp di soññ bokki taalibe yi te di xam ne ñun dañuy judd Kawlax fekk Kawlax am ndam ci lislaam fekk Kawlax am ndam ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi waaye nag yii bokk ci suñuy sens ndax bari na ay dëkk yoo xamante ne noonu ñu ko déggee rek ñu ndigal lu sëriñ Sidi Muxtaar yal na ko suñu borom yàggal jaarale ko ci làmmiñu sëriñ Aliou te def ko jëwriñ ji ci noonu lañ ko déggee waaye sampuñ fa jëwriñ kon yaakaar ba xëy na yaakaar nañ ñëpp waaye nag jàpp ne moom lii war na mën a dox ci kàddu yi ay jëwriñu soññante loola rek moo taxoon waaye fii te démb ak ci tey yëpp lu mas a xew dinañ ut jëwriñ féetale ko fi mu ciy wax di ci dox ba suñ ko seetee daaw rek sëñ bi def na délégation une forte délégation ñëw fii ci pencum sëñ Basiiru nii ñëw fii waxtaan fii leeral fii ànd ak ay bokki taalibe ñoo xamante ne ci loolu rek la ñuy yëngu mu mel nag loolu suñ ko xasee def suñ borom itam joxaat ñu beneen cër ci biir loolu fii ñu dëkk Kaolack projet bii ñuy wax ci ndox mii suñuy bokki taalibe yu dëkk Kaolack bokk nañ ci ñi gañe ci marché yooyu loolu rek waroon nañoo gën a soññaat ndax ñoom ñoo fi bokk nekk appel bi jàll fu ci nekk suñ borom ci ndimbalam dimbale ñu ba ñooñu ñu bokkaat ak ñoom dëkk bi kon ñooñu waroon nañu a sagal ne ñun suñ mënta contribuer ba mën a ab forage itam war nañ ne nangami kilomètre yii de ci ay tuyaux Kaolack ñoo ko def jàppalee ko seen bopp ndax yëf yi moom defal sa bopp la tudd loolu daal sëñ bi mooy yi nga xamante ne foo doon tàmbalee wax dëgg yàlla di sant baax di soññee bi nag à haute voix ne
lii daal wax dëgg yàlla bés bi tey suñ fi jógee ni ñu war a def mooy yeesalaat pas-pas yi maanaam jaayante yooyu ñu defoon yeesalaat ko ndax sëñ bi wax na ko léegi téeméer moom ci murit yokkalu ko dépense wàññilu ko ab dépense waaye nag fañ jëm te dara du fa doy lu fa waay di def war ngaa góorgóorlu ba baril ko te sellal ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Mbaye Ndaw ba tey rek dañuy continuer bu ñu jógee ci sëñ Mbaye Serigne Ahmadou Faye bu fekkee teew na moom itam mën nañ koo dugal Serigne Ahmadou Faye mu ñëw joxe itam kàddu soññeem balaay loola ma dellusiwaat ci sëñ Malick am na benn question bu ma la bëgg a posé ndax dañu gis ni wax nga fi ndoxum Touba ñu tuddi fi ay kilomètres yu bari ndax mën nañ xam dëgg-dëgg projet bi tey bu ñu demoon ba mu réussir. yan dëkk ak yan dëkk sax war na faa mën a egg ndax danañ dégg wetu Touba danañ fi dégg ay Daaru Salaam danañ fi dégg yenn dëkk yu bari te bu ñu xoolee 2 mois ci ginnaaw rek fu mel ni Daaru Salaam gis nañu ko ci télévision bi ak ci rajo yu bari seen ndox mi donc boo koy xelli ndox mi dafay mel ni chocolat nga xam ne am nañ ay diir bu yàgg ndox moom la ñuy naan dem nañ ba kenn mënatu ko jëfandikoo ndax ndox mi dafa xonq ba mel comme chocolat robinet yëpp noonu lay xelee sens yeeg yëpp daal est-ce que mën nañ wax ni projet bi bu réussir dana dem begg foofu yëpp. projet bi moom bu réussir moom tey am nañ ci yaakaar dana réussir ndax yëfi suñ Touba la moom kanam rek la jëm ndax 27 kilomètres la diggante Daaru Salaam ak Touba. mais ñun li ñu yitteel dëgg-dëgg mooy saafara jafe-jafe bi nga xam ne moom la Touba am buñ ci noppee nag ba nga xam ne Touba am na lu mu bëgg yëpp ñu door a nag xalaat lépp loo xam ne day jëmaat ci kër Sëñ Touba ndax lépp rek kër Sëñ Touba la ndax Touba soo ko xoolee ëpp na 20 fukki village yoo xam ne ñoo ko daj ba ci Daaru Salaam ci la bokk Daaru Marnaan Daaru Rahman yooyu yëpp xool nañ jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu ndox Touba fi ñu toll nii am na 19 forages. 19 forages yoo xam ne ñi ngi produire 6 millions de litres bés bu yàlla sàkk moom la forage yi di génne kon Touba day doon objectif boo xam ne mooy objectifu Maawu Rahmati ndax dafa doon lu rëy a rëy ngir saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe Touba ndax Maawu Rahmati moom yitteem yëpp mooy lépp loo xam ne Serigne Touba moom la am ak dëkk ak gox bu mu mënti doon te Serigne Touba am fa cër rek Maawu Rahmati dafay intervenir soo xoolee. dëkk yëpp yoo xam ne day am événement muy Poroxaan muy Mbàkke Kajoor muy fépp foo xam ne day am événement rek Maawu Rahmati dina jël ay oto yóbbu ko foofu kon objectif Maawu Rahmati mooy fépp foo xam ne Serigne Touba am na fa cër rek moom mu def fa intervention la fa war mu def ko saafara ko waaye nag Touba mooy projet bi njëkk mooy projet initial bi balaa ñoo wax leneen wala ñu jublu feneen rek faaw ñu jéem a saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe Touba ci wàllum ndox. jërëjëf sëñ Malick. dañuy ñëw jox kàddu gi sëñ Ahmadou Faye waaw sëñ Ahmadou ñu bàyyi la nga dolli ci li sëñ Mbaye wax. aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha auzu bika rabbi an yahduruni bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñooy ndawal sëriñ Basiru Xuma mi nga xam ni mooy jëwriñu daaral Ahlul Minan di jëwriñu sëriñ Abdou Rakim Mbàkke moom ci boppam moo ñu doxoon digal bi fi sëriñ Cheikh Aliou ñëwee di wane ni sëriñ Dongo Thiam moo fi nekk jëwriñu Maawu Rahmati moo ñu ci joxoon digal ñu demoon fa jëloon ca quartier fas yéene liggéeyal sëriñ Touba jaayante ci ak sëriñ Touba ni ñu ko waxee ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di xam le ni ñun suñu soññee mi ngi jëm rek ci baat yi nga xam ni ki nga xam ni mooy sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké di xalifatu général kulli murit waxoon sëriñ bi dafa waxoon ni jox na ndigal ñëpp ñuy dox ci Maawu Rahmati di ci wax di ci jëf loolu jàpp naa ni war naa doy ab soññe ci képp koo xam ni ab murit ga bi ci dolliku Maawu Rahmati sëriñ bi dafa jox sëriñ Cheikh Aliou ndigal xamal ko ni na ci ñëpp jaayante ak sëriñ Touba kon baatu jaayante boobu bu ñëwee dafay war a doonaat ab soññe bu doy sëkk bu mat sëkk
ndax jaayante dafa bokk ci taarixu islaam na saxaaba yi defoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la sëriñ bu mag bi digalewaat ay dongoom ni saaba yi ñooy seen baay magi murit yi it jaayante boobu la ñuy defoon ci sëriñ Touba murit bu ci ne it sa yaakaar rombul sëriñ Touba murit bu ne sëriñ Touba nga jaayante kon bu sëriñ bi waxee ni lii ab jaayante la kon képp koo xam ni ñëw nga ni jaayante naa fas naa yéene jaayante rek war nga engagement ba nga jëloon nga respecté ko xam ni sëriñ Touba la ñu am dëkkam bi la ñu am te damay wax ni Touba gi nga xam ni moom lañ bëgg ndox projet bi ci fa la jëm ndax projet ndox mu neex Touba la ñu wax te Touba jàpp naa ni bépp murit boo xam ni amoo fa bu jëm nii sax te yeewoo fa sa yéene yépp mooy dem dëkki fa di fa yeewoo foo mën a nekk ci àdduna ab tool la ci yow waaye boo sañoon suba nga dem dëkki Touba am fa kër di fa yeewoo loolu it bu ko sa borom dogalugul ci yow it murit fa ak fu mu mën a nekk bu sa borom dogalee mu wàcc liggéey dana bëgg ñu indi ko Touba Mbacké kon ñun murit Touba la ñu am kon bu ñu nee projet ndox mu neex mu Touba war nañ caa bay sunu waar rawatina bu ñu ko sëriñ bi digalee boo xoolee rek màggal gi lañ fa yittewoo ci ndox nga xam ne ñun murit yépp fa la ñuy daje di fa liggéeyal sëñ Touba ci bisam bi ku ñu ni nañ góorgóorlu ci ndoxu Touba xam nañ ñun suñu bopp lañ koy defal kon yooyu war naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ni dëkkub sëriñ Touba bi di suñu dëkk ñun ñoo ko war a defaral suñu bopp kenn warul mën a seetaan kenn di ca def donte yow ab téeméer nga mën a am di ko joxe weer wu ne sax jàppal ni booy matal téeméer boobu sa yéene mën naa yegg ba ci ñiy joxe mën a defar forage te sa loxo yeggul foofu ci sama xalaat bu gàtt kon ñun ñëpp war nañ ci gën a góorgóorluwaat bi ci dolli ko mooy Serigne Cheikh Aliou dafa waxoon ni liggéey bi forcé wunti kenn lebuñu ñaanuñu yelwaanuñu dañoo bëgg li sëriñ bi wax ñu jaayante ak Serigne Touba jaayante moom mooy yoon wi moom la maam Cheikh Ibrahima Fall defoon moom la Serigne Fall defoon moom la bokkam yëpp defoon ci Serigne Touba ñoom ñëpp dañoo jaayoon seenu juróom jënde ko ak taalube te loolu mooy dëgg-dëgg jaayante kon bu ñu nee jaayante leen ak Serigne Touba ci ndoxu Touba mi boo xasee ni nag léegi man jaayante naa amatuloo droit dellu gannaaw loolu engagement la boo xam ni jël nga ko boo xam ni soo ko respecté wul fu ne rek xamal ni yaa ngi sooxeel liggéey bi la nga waxoon dellu nga ca gannaaw bu baax a baax te loolu ab jullit bu ne war naa rus loolu rawatina ak murit bi ci dolli ki mooy ndox dafa doon loo xam ni santé mënuñu ko wax te waxuñu ndox ni sëñ Mbay Ndaw waxee léegi ni diineel islam mënuñu ko wax te ndox waxuñu ndox mu sell santé it mënuñu ko wax te waxuñu ndox mu sell environnement ci boppam mënuñu ko wax ni dana développé te dugaluñ ca ndox mu sell te nit jëmmi nit doomu aadama ci boppam sax ni ko suñ borom composé day la ëpp ci moom day ndox ndax boo ko doon seet borom xam-xam dañuy wax 75% ci jaramu nit doomu aadama sax lépp ndox la kon nit dafay yittewoo ndox saa su ne bu ko defee ñu xool ni ñu yittewoo ndox ba mënuñu koo ñàkk ci dëkk ba mënuñu koo ñàkk ci suñu bopp ñun ñi mënuñu koo ñàkk ci suñu environnement bu ñu ci sëriñ bi ñëwee soññ ñi ci war nañ cee góorgóorlu bu baax te ku ci góorgóorlu it sëñ Tuubaa da lay dimbale rek la ñu ko baax ki Cheikh Abdou waxoon ni sëñ Tuubaa bu lay liggéeyloo dafay jël coono ba bàyyee la ndam li moo si nekk ndax ku ne xam na ni sëriñ Tuubaa li mu bëgg ci dëkkam bi loolu sotti na ba noppi ñun nag nañ góorgóorlu ba loolu bu sottee ñu bokk ca ña nga xam ni sëñ Tuubaa jaarale na ko ci ñun loolu rek moo ci nekk ndax booy xool Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadr Mbacké mas nañ may déglu muy wax bay wax naan Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Kabir mas na wax ni sëriñ bu mag bi de li nga xam ne bind na ko mbaa mu wax ko te tegagu na ci bët maanaam li moom laa gën a gëm ci li nga xam ne wax na ko mu bind ko te ma teg ci bët kooku fa mu toll mooy xam ne sëñ Touba li mu bëgg lépp suñu borom defal na ko ci dëkkam bi nga xam ne lim ci ñaan lépp ci mat la wul fawse ni muy dëkkub jaamu yàlla dëkkub xam-xam waaye dëkkub xéewal ku ne xam na ni loolu ku ci nab it
suñ borom dalaa dimbale rek waaye loolu moom faaw mu nekk. kon bokk taalibe yi man maa ngi soññ sama bopp di soññ ñi nga xam ni ñoom laa bokkal pas-pas ñëpp di ko jaarale ci turu Serigne Bassirou Xuma mi nga xam ni moom laa fi teewal mooy sama jëwriñ moo ma joxoon ndigal ci ma dem jëli carte yi indi ko ca daara ja mu féetale ma liggéey boobu ma koy liggéey ci turam ci biir daara Ahlul Minan kon maa ngi soññ ñëpp ñu xam la ni fi mu ne nii évaluation ci lañ toll na ku ne évaluer sa bopp xool ba ngay engagé di jaayante di jël carte yi ak fi nga toll la nga ca waroon a def ak li nga ci def bu fekkee ne xool nga loolu rek di nga xam sa diggante ak Sëñ Tuubaa li nga jaayante woon loolu rek laa amoon ci lu ma ciy soññee di ziar bu baax ki nga xam mooy soxna Xadijatu Baara moom la ñu dénk muriti Kawlax yi di ziar bu baax suñu sëriñ suñu imam suñu soppe sëriñ Diop di ko ziar di leen ñaanal sama borom guddal seen fan loolu wéral seen cër di ziar bu baax c'est ki nga xam ne aussi mooy suñu bunt ci Serigne Touba muy Cheikh Abdou Akim Mbacké di ziar bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Sidi Mokhtar di ziar bu baax Cheikh Sidi Mokhtar di ñaan sama borom yàggal leen fi lool te wéral seen i cër bu baax a baax naal yi nga xam ne naal nañ ko liggéeyal Serigne liggéeyal ko Serigne Touba yàlla na sama borom defal leen ci lu kawe seen njot te ñu ànd ko ak ñoom ñoo ngi ziar bu baax di ziar sëñ Malick di jaar ci yow di ziar sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ne mooy jëwriñ bi di ziar Baye Ndonga mi nga xam ne it wax dëgg yàlla mooy jëwriñ ji fii te yaatal ci ñëpp li ñu doon gone mu doon suñu baay dañu ci laaj suñuy xalaat lépp lu muy def dañu ci laaj loolu ak yaatal la kon bu fekkee ne woyee fa na loolu muriti Kawlax yëpp war nañ ci góorgóorlu seen kem kàttan xam ne lu waay def nag sa bopp nga ko defal noo ngi ziar it bu baax ki nga xam mooy borom dëkk bi di Cheikh Bassirou Lo ndax moom it mi ngi bay waaram ci ñi nga xam ne la biñ leen yóbbulee carte dañoo daal di jënd seen kii ci saasi kon ñi ngi soññ am na ñeneen ñoo xam ne wax dëgg yàlla borom pas-pas lañ ku ci mel ne sa benn tout tànk bu ñuy wax Serigne Moussa Ka wax dëgg yàlla du ma ko mën a bañ a tudd ndax bi ñu ma dénkee liggéey bi daf ma cee jàppale bu baax a baax a baax te Serigne bi dafa wax nañ ciy jëf di ci dox di ci wax kon ku ci doxe noonu rek ñu ñoo ci bokk Pastef ak soxna Awa Ñaan ñoom ñëpp ñoo ngi ciy jàpp bu baax di ziar bu baax waa daara Ahlul Minan rawatina Baye Saliou Sarr moom it Pastefam jéggi na daw di ziar ñëpp boo limee da ngay juum waaye ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ ñëpp di xam ni liggéey bi jaayante la ak Serigne Touba te jaayante ak Serigne Touba mooy yoonu murit kon képp koo xam ni tàbbi nga ci war nga kenn bañ la cee raw ku ci tàbbeegu woon war ngaa góorgóorlu tàbbi ci ndax boo ko deful dëkk ba moom dana jag ndox ma dana jag te bu boobaa da nga xam ne dafa ci woon saw ñaq loolu gàcce la kon nag. waaw sëñ Ahmadou Faye du ñu la bàyyeegun wax nga wàllu carte maanaam carte yoo xam da nga koy joxe. naka la ak naka nga koy joxe. waaw carte yi jaayante bi mi ngi door ci carte bi da nga koy jënd téeméeri dërëm. waaye boo xasee jënd carte yu téeméeri dërëm. weer wu ne da nga joxe téeméeri dërëm. su ko defee at mi 6000 francs lay doon. su la soobee mën ngaa joxe 6000 francs yëpp. muy sa at. su la soobee mën ngaa joxeel sa ndey joxeel sa baay joxeel say waajur yëpp joxeel sax ñi jiitu barsàq ndax liggéeyal sëñ Touba la. waaw ci ni ko sëñ Malick waxee boo dégg lay am na ñoo xam ni jaayante nañ sax forage. waaye yow mi nga xam ni suñ borom dénku la moyen yooyu waaye sa pas-pas yegg na foofu carte wi lay laaj loo ca man rek joxe ko waaw. maanaam carte wi. yaa koy jaayante téeméer waaw. weer wu ne da nga joxe téeméer. da nga joxe téeméer. waaw ndax yow fi mu ne nii ku la laaj carte fi mu ne di nga ko jox. waaw jamono bi nga toll. waaw jamono bi ma toll. waaw maanaam amoo itam ay place yooyu dem ak maanaam joxe bi ci yow amut frontière fu waa jóge rek bu dikkee di nga ko mën a jox wala daa am ñoo xam ne yow ñooñu nga féete woo jox. waaw dafa am ñu ma féete woo ndax liggéey bi dafa am yoon. Serigne Ndonga Thiam moo fi nekkal Serigne Cheikh Aliou. mooy jëwriñu liggéey bi ñun Serigne Bassirou Xuma moo ñu jox ndigal ñu dem ca moom jël carte yi ci turu daaral Ahlul Minan kon ñun liggéeyu Ahlul Minan la ñuy saytu bu ñu jaay ñi nga xam ne ñoo bokk Ahlul Minan mbaa soppee Ahlul Minan mbaa soppee Serigne Abdou Akim it bu ñëwee ca suñu daayira fa ñuy liggéeyee boo laajee ci carte yi mën lañ la ko jox foofu it bu fekkee ne coordination bi jot na boo ñëwul it mën nañ laa fekk fa nga nekk laaj la sa addi su ko defee ñun buñ ko dajalee ba noppi dañ koy versé ndax sëñ Ndonga jox nañu numéro yi yëpp dañ koy versé daal di koy dem yóbbu reçu bi ñun noonu la ñuy liggéey ak moom waaw. léegi beneen laaj bi mooy bu fekkee nit ki dafa ñëw jënd carte ci barab boobu nga wax jënd ko daal di dem
ndax buy joxe àddee ji fo barab boobu la koy indi wala am na yeneen barab yoo xam ne yaatu na ba mën fa dem joxe ko fa. waaw maanaam fi nga jëkki la jaay carte kooku ngay jox sa àddee. kooku dafa am place boo koy fekk boo koy jox wala comme ni ma ko waxee. maanaam ñun suñu daayira fa la ñuy daje. ñi bind carte jënd carte foofu lañ ko jëndee. foofu saa su ne dañuy gisee. bu weer wi dee foofu lañu coordination bi amee. am na ci ñenn ñoo xam ni it seeni place bu fekkee ci daayira bi lañ bindoo it te coordination bi jot te gisoo leen ñun danañ déplacé wu dem seeni place fekk leen fa laaj leen addiya ji waaw. kon xam naa ndax seen coordonnées yëpp dañ koy jël sëñ bii moom war naa am carte sëñ bii nii war naa am carte ndax kii taalibe sëñ Abdou Hakim bu mag a mag a mag waaw ci lu wër sëñ Abdou doon ko présenté ci màggal gi Abdou Hakim rek la bëgg mi ngi nii waaw ci lu wër xam naa moom dina war a ñëw kon waaw sëñ Aliou waaw moom bu joxewut sax ma joxel ko waaw ndax maa ngi moom benn lañ jërëjëf sëñ Ablaye kon sëñ Ndongo waaw nga gunge sëñ Ablaye mu génn bu ko defee ngeen yët ma soxna Mbène bu fekkee mi ngi fi soxna Mbène Diallo bu fekkee mi ngi fii waaw ci tënk rek balaa ñu jël publicité bi sëñ Ndongo waaw dafa am tuuti lu mu bëgg na leeral ci li nga laaj léegi loolu mooy bi carte yi ñëwee dañoo waxoon ne maanaam juróom fukki nit yu nekk mooy doon benn sous-section bu doonee ñaari téeméeri nit daal di nekk section ci biir loolu nag ñun bu ñu xamee ne liggéey ko noonu dana jafe ñun dañu ko def ay secteur yi mooy mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne fii ci Kaolack ak ñi nga xamante ne bi itam liggéeyal Serigne Touba ñor na leen te ñu ràññee ko ci taalibe gi kenn ku ci nekk dañ laa woo nga ñëw mbaa ñu ñëw ci yow waxtaan ci ak yow dugal la ca liggéey ba maanaam yëkkati limu carte jox la ko limu carte boobee nag ña nga nekkal yaa leen koy jaay soo leen ko jaayee nag dañ lay jox numéro compte bi nga xam ne mooy compte Maawu Rahmati su la soobee nga dem ca di ko ca versé am na ci ñoo xam ne it ñoom dañoo taamu suñu nuppee ba la ñuy jaay ñu lañ leen di versé par weer ñu versé leen ko ba mu mat ñu ñëw jox ma ko ma dem versé ko dem yot leen moom itam reçu bañ ma joxoon ñi nga xam ne nag loolu jot a yegg ci ñoom ci man lañu bindu weer wu dee bu nekk ma ngàmb sama saak dugg ci ñoom di leen ko laaj kenn par kenn loolu man fi mu nekk nii toll naa ci téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk yu tegal ñeenti nit waaye téeméeri nit yooyu ak juróom-ñaar fukk yu tegal ñeenti nit su ma ko seetee dëgg daanaka téeméer bi sax du joxe par weer loolu bokk na ci li gën a sooxeel liggéey bi. maanaam kon daal am nañu jaayante waaye. am nañu jaayante waaye xaw naa des waa des na daal ñooñu nag la ñuy soññ bu baax a baax a baax am nañu jaayante it nag. ñoo xam ne moom lañ jaayantoon moom ñu ngi ci bu baax a baax loolu bokk na ci waa pàkk buun bële ci boori marché saa soo ñëwee même bu fa nit ñëwut sax dañuy yëkkati ka génn. dañu koy génneel. jox la soo fa dellusee ñu kii la am na ci ñoo xam ne nag léeg-léeg da nga dem ci ñoom ñu naan dëkk bi neexut teeg demal bu subaak lii ki laa nangam xam nga jaayante ba noppi moom ab téeméer weero de ab taalibe ñëw nga naan ko dëkk bi neexut dëkk bi moom bu naqaree ci téeméer moom yaakaar naan du gaawatee neex waaw loolu lañ ci doon gën a leeralal bëgg nañu it loo xamante ne bii jot nu ko woon a leeral waaye koo xam ne suñ borom dogal na nga jege fii ci pencum Sëriñ Bassirou boo ñëwee fii ci mag ñi di toog ci penkub jàkka ji ci penkub jumaa ci jàkka ji Sëriñ Xaas Jeng mi ngi fi yor na ay carte soo ma gisut boo demee ci moom dana la jox daggal la reçu ndax moom koo ci joxub dërëm dana dagg reçu jox la ko moom kenn mënu ca def leen ndax koo ci jox benn dërëm dana dagg reçu jox la ko fenn daal la fi reçu bi àggagut muy ku ñuy wax soxna ñaañu Juuf moom doon na ma laaj reçu booba ak léegi jox gu mu ko reçu kooku moom ku mu jox mënoo ko jox reçu mënu laa jox reçu parce que reçu yi ak gutoon ci moom waaye keneen ku mën a doon boo demee ci moom dana la jox noonu lañ ko defee woon muy ay mbooloo soxna sii di bëgg a ñëw nag muy soxna Mbène Diallo moo fi teewal jigéen ñi dañoo xam ne bu ñu ko wooyee woo nañ jigéen ñi ñëpp ndax mbootaayu jigéen ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Maam Jaara fii ci dëkk bi mooy seen jëwriñ
jigéen ñi nga xam ne it ñu ngi nekk ci yoonu murit te du am ci Pastef kenn ku mu ci mën doon ku nekk am na lu mu xam ci yow am na loo xam ci moom ñu xam ko xam gu wér ci li nu séq ak moom kon nu di leen leeral loolu di leen xamal ne jàmbaar la joo xamante ni bii yàlla na ko suñu borom fay ci barkeb Serigne Touba ci li muy liggéey Serigne Touba te yéene ko ci barkeb Serigne Mountakha Mbacké kon soxna Mbène Diallo mën ngaa yëg si. waaw sëñ Ndongo jërëjëf kon nga indil ñu beneen invité boobu muy soxna Mbène Diallo bu ko defee ñu wéyal ak moom waaye balay booba sama technicien waa dafa mel ni war nañ dem service commercial noonu la ñuy def daal di jëli publicité bi dellusiwaat ci waxtaan sëñ Aliou bismillah. Publicité sur Lamp Fall FM. établissement Ndiaye frère Touba Darou Minam établissement Ndiaye frère Touba Darou Minam nekkee ca rue de Loi angle Jean Jaurès moo leen andi lépp lu jëm ci wàllu alimentation moo xam lu jëm ci wàllu ceeb bépp xeetu ceeb boo leen bëgg rek boo leen demee foofu ca établissement Ndiaye frère Touba Darou Minam nekkee ca rue de Loi angle Jean Jaurès di ngeen ko fa fekk waaye boo leen demee tamit di ngeen fekk lépp lu jëm ci wàllu diw suukar meew soble pomme de terre ba ci boisson bàyyiwul dara lépp loo leen bëgg rek ci wàllu alimentation boo leen demee foofu ci établissement Ndiaye frère Touba Darou Minam di ngeen ko fa fekk ci ay njëg yu jàppandi moo xam nga bëgg ko ci en gros demi gros wala détail waaye établissement Ndiaye frère Touba Darou Minam yamul foofu ndaxte lépp lu jëm ci wàllu aliment bétail moo xam bu nag bu bëy wala bu xar boo leen demee foofu ci établissement Ndiaye frère Touba Darou Minam nekkee ca rue de Loi angle Jean Jaurès di ngeen ko fa fekk ci ay njëg yu jàppandi bu fekkee ba nga dem te dem bi jàppandiwul mën nga jokkoo ak ñoom ci numéro yi di 33 941 37 16 33 941 37 16 wala ba léegi mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci 77 535 30 23 77 535 30 23 wala ba léegi mën ngeen leen a woo ci 70 104 33 87 70 104 33 87 établissement Ndiaye frère Touba Darou Minam mooy ñaanal sëñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké xalif général kulu murit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Touba yow yaa dara jaal. jërëjëf Serigne Aliou Touré mi ñu féete ci wàllu xarala gi soxna Fallo maa ngi gis appelam na ma may tuuti rek soxna Fallo Jaxumpa ñu ngi koy ziar bu baax a baax soxna Mbène Diallo ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay asubillahi mina seytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahil azim jaajëf Serigne Touba jaajëf Serigne Touba jaajëf Serigne Touba ñu ngi fas yéene nag jéem rek tax suñu doom yi fi jaar ak sama rak di jéem rek waaye li ñu war a wax lépp wax nañ ko ginnaaw bu ñu sante Serigne Sidi Mokhtar ci liggéey yi mu ñuy jox di ko rafetlu bu baax di ñaan suñu borom guddalu fanam wérali cëram ak mboolem njabootuk Serigne Touba ndox mi nag ci la ñu nekk Serigne Ndonga Caam mi moo ko fa indi daaw ñu di ci liggéey ba am na lu ñu ko jox ñun nag ginnaaw moo ñu ko andil lu ñu am rek moom lañ koy jox mu yóbbu banque andil ñu ko it loolu la ñu fas yéene may woo sama mbokki jigéen yépp amul murit amul tiijaan amul xaadir ndax man ñëpp laa boot ngir jëmmi Serigne Touba maa ngi leen di woo góor ak jigéen ndax daayira bi góor ñi dañ cee bokk maa ngi leen di woo ci liggéey bii ñu Serigne Sidi Mokhtar jox ndax ku jaayanteeg Serigne Touba warulaa dellu gannaaw dangaa war a jëm ca kanam rek ndax mooy sa njëriñ tey di sa njëriñ ëllëg te lu baax lu ne ndox moo ko def bisimilah ba ci mujj ndox a koy rafetal kon war nañu koo rafetal bu baax fas yéene laajul junni laajul la dara lu may téeméer rek te it ñaanu ñu yalwaanu ñu sarxuñu dañ koy def ngir jëm Serigne Touba ndax ñun jigéen ndox mu neex ndox ñoo ko war a soññaate ndax lu nit di def rek lu jigéen di def rek ndox a cay jiitu ku ñëwit danaan la may ma ndox booy fóot ndox booy raxas ndox kon ndox war nañ koo fonk bu baax a baax war nañoo fonk liggéey bi surtout nag Touba gi nga xam ne mooy suñu kër fële ñu dëkk ku fa nekkul it sa xola nga fa kon buñ fa wootee ndox war nañ caa def suñu kemtalaayal kàttan jéem ko bu baax a baax ndax loo jéem rek suñu borom dimbale la ci
kon maa ngi woo mbokki jigéen yi ak mbokki góor yi ne ñëpp ñëw tey jii la suñu bisub daje kuy ñëw na nga àndaale ndoxum Touba kuy ñëw téeméer bi nga jaayante ak Serigne Touba na nga koy joxe weer wu dee ko joxe soo amee lu ko ëpp baax na soo ko amul la nga am muy téeméer na nga ko joxe ndax boo ko doon seet bëccëg lu mu doon kat du doon dara kon war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax di ñaan ki nga xam ne it moo nekk Touba di Serigne Sidi Makhtar te bëggal ñu lu baax nu war lu baax loolee ñu war caa jàpp bu baax ak suñu fukki loxo ak juróom di sant bu baax a baax a baax di sant itam Serigne Mountakha Mbacké màggal gii mu nu jiite yàlla na ko yàgg a jiite ci barkeb Sëñ Touba ak mboolem kilifa yi nag ak mboolem jullit ci barkeb Sëñ Touba ma taxaw la foofu ba nga laajaale. jërëjëf soxna Mbène Diallo ci leeral yu am solo yooyu ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw ci yow wax leen fan la ñuy jaar ndax xëy na am na kuy déglu bëgg a ñëw bokk ci jigéen ñi te xamul sa kër. waaw man tegtalal sa dëkk sa barab fan la ngir ku lay dégg bëgg a ñëw jël ci yow carte wala mu bëgg a ànd ak yow ci liggéey bi fan lay ñëw. waaw man sama kër mu ngi ci penc mi. boo nee Mbène Diallo rek ñu yor daayira Maam Jaara bi ku yomba laajte laa boo ñëwee ci penc mi rek soo na laajte ñu ne la buntu këram a nga ne. ci penc mi. waa ci pencum kër sëñ Basiiru. baamu ko. baamu ko. ku bëgg a wecc ku ci carte yi boo ñëwee ci pencum Touba Kaolack boo nee soxna Mbène Diallo yor daayira Maam Jaara danañ ne la buntu këram a nga ne. ku ñëw daal maa nga fa ku ñëw maa ngi carte yi. kuy joxe itam weer wu dee maa nga fa. waxtu wu nekk ñoo ngi ci loolu. jërëjëf soxna Mbène Diallo kon man ñu indil ñu Serigne Thierno Mbaye bu fekkee yegsi na wala Serigne Khadim Sall ñoom ñaar ku ci yegsi rek mën nañ ma ko indil ñu sëñ Ndonga waaw bu fekkee yegsi nañ bu fekkee yegsi wuñu itam ñu wéyal rek liggéey bi egsee guñu waaw baax na bu ko defee kon ñu daal di ñëw ci sëñ Malick ba tey sëñ Malick fi ñu yemoon ñu ngi woon ci wàllu forage yi ni nga ko doon waxee manoon la laaj ci projet bi bu fekkee dem na ba jéggi biir Touba ci yan dëkk la mën a dem nga jot ci indi ay leeral ni fas ngeen yéene mu law ba ci dëkk yi nga xam ne sax sëriñ bi mbiram ma nga fa maanaam kenn ci njaboot gi wala kenn ci seex ak li wër Touba daal lañ ko mën a tënkee fi mu toll nii bu fekkoonte ni si dañ naan da nga naan commencé nañ gas ay tiwo muy dem waaw bàyyi loolu ndax loolu commencé ngeen ko. waaw jërëjëf sànq junjoon naa ci lu tolloo 40 kilomètres yoo xam ne defoon nañ ko ci Touba. waaye dafa am liggéey boo xam ne Maawu Rahmati da cee nekk saa su ne mooy fexe màggal waa Touba ci la fa nekk Bamba doomi Maam Jaara Sëñ Bamba allo maanaam nandal waa Touba ci li nga xam ne moo fa nekk xam nga projet bi ñu ngi ci dajale fonds yi nga xam ne ñoo war a tàmbali projet bi waaye teewul Maawu Rahmati la koy war mi ngi koy war saa su ne muy saytu ndox mi sellal ko ba pare yaatal ko mu yegg fépp kon 48 kilomètres yooyu nga dégg mooy li nga xam ne mi ngi war Maawu Rahmati saa su ne mooy Touba dafa doon dëkk boo xam ne dafay màgg gu gaaw te yaatu kon bés bu yàlla sàkk rek dañuy gis ay dëkkuwaay yu bees yoo xam ne ndox ma yeggu fa loolu moo waral ñuy fexe fépp foo xam ne ndox yeggu fa ñu jël ay tiwo def yóbbu ko foofu mooy 48 kilomètres yooyu nga xam ne loolu ci biir Touba la loolu bokkul ak li nga xam ne mooy projet Touba ndox mu neex soo xoolee ñun min Touba 48 kilomètres yooyu yaatal réseau bi nga xam ne moo nekk biir Touba te ñu ngi ko xayma ci 700 kilomètres mooy gox-gox yi nekk biir Touba ak koñ yeeg mbedd yi bokkul ak li nga xam ne mooy projet bi soo xoolee tiwo yooyu yegg na fu ñu naan dem nañ yóbbu nañ ko dem na ci Daaru Xuddoos dem na ci Daaru Minam am na ñu ci def Ngaabu am na ñu def Daaru Rahman am na ñu def Boborel am na ñu yegg Mbusoobe am na ñu def Gédé am na ñu def Guy Mbind am na ñu def Daaru Minam am na ñu def Saam am na ñu def Boqatal Mubarak am na ñu def Daaru Xadim am na ñu def Aliya am na ñu def Touba Njaareem am na ñu def Daaru Alimul Xabir am na ñu def Bustaanul Arifina am na ñu def Ndaam Daaru Salaam am na ñu def Bagdad am na ñu def Husnul Maab am na ñu def Touba Mosquée ci Ndaamaatu am na ñu def Caaween am na ñu def Daaru Mannaan kon loolu mooy
li nga xam ne moo du deñ mukk di war Maawu Rahmati loolu bokkul ak projet bi mooy li nga xam ne moom la Maawu Rahmati di liggéey bés bu ne mooy wër di xool fat bën yi fu mu nekk mu koy fat xool forage yi ndax mi ngi dox normalement mooy 19 forage yi ma fi tuddoon sànq xool ndaxam courant coupé wul laaj nañu def gasoil ak li nga xam ne ñoom la ñu war a jox liggéeykat yi fay liggéey léegi nag projet bi nga xam ne moom mooy projet Touba ndox mu neex moom la ñu war a jëlee fu ñu naan Daaru Salaam Darma soo xoolee li ma lim yëpp commune Touba daanaka da ngay jàpp ne daj nañ lépp bépp gox boo xam ne moo nekk Touba mën na am Daaru Salaam lañ ci du dégg ndax Daaru Salaam ci Touba la bokk ci xol waaye ci administrativement wala structurellement bokkul ci Touba ndax SDE moo fay def intervention moom Daaru Salaam waaye nag du tee fu mu xewlee événement bu am rek dañuy jël suñuy moyen muy réservoir ndox yi ñu am ak camions yi ñu am yónnee ko foofu mooy Daaru Salaam projet bi nag mën nañ ne tàmbali nañ ko ndax li nga xam ne moom mooy structure bi nga xam ne moom la ñu defal moom moo ñu war a gasal forage bi mu di Touba forage comme ni ko sëñ Fay waxee yàlla def mu dëkk biir Touba waxtaan nañoo ak ñoom ba signé nañ contrat bi nga xam ne moo war a tax ñu exécuter travaux yi jàpp nañ ne balaa fin de mois mars bi incha allah ñu commencé gas li nga xam ne mooy forage. jërëjëf Serigne Malick Badiane dafay mel ni ñi ngi ak soxna Khady Bara ci ligne bi nu dugal ko salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sama Serigne soxna Khady Bara. waaw bisimilah bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ok. Mbacke. ok. sëñ Mbacke. waaw bisimilah Mbacke Balla. sama xarit. dëgg la yàlla. démb de bég naa lool. alhamdulilah alhamdulilah. waaw xam nañ ko bu baax a baax Mbacke. alhamdulilah. xanaa di leen siyaar rek. te di leen ñaanal. tey sant nag sunu waajur yu tedd ya. tàmbale ko sëñ Sidi Maxtaar sama sëriñ. maa ngi sant ñëpp. ak sëñ Cheikh Aliou sama doom jooju. borom bàyyi baax yi lool. noo ngi koy siyaar rek. ci turam. fas yéene liggéey bi nu ànd ko moom rek bu soobee yàlla. incha allah rabbi. ndax liggéey Serigne Touba kenn ku ne war na ko bëgg. ndax Serigne Touba lu fi waay am ak jàmm ji fu waay am rek Serigne Touba la. ndax tukkee bu yàgg bi lu noo def na ko lu noo daj na ko fa te nun ñii rek a taxoon. kon nag bu demee ba dikk indaale nu sëriñ su toll nii nu itam lu ñu liggéey Serigne Touba rek war nañ ci doon jàmbaar war nañ cee feeñ lool. man Serigne bi rek daal laa bëgg maa ngi tàmbali sëñ Touba yem ci sëñ Touba tàmbali ci maam Cheikh Rafal li mu ci maam Cheikh Rafal rek loolu daal mooy sunu liggéey noonu. ak soxna Aminata Lo maam Jaara Buso. waaw. an daal coojo laa teg sama ndëggul tànk man. guddi ak bëccëg suba ngoon di ci soññ rek nag. ndax li nga xam ne moom lañ doon def fii démb dañ may soññ rek. dëgg la soññ ma dong daal lañ ma doon def. maa ngi ko si ne faf sama kaali gi tekki sama digg la rek. ndax xam naa ne moom dong am solo. waaw. ndax kenn mënut a am njëriñ. te dëkkoo sonn. coono moom mooy laltaay njëriñ rek man de loolu laa xam ci lañ may yar. te moom la fas yéene di def. di nuyu waa Kaolack gépp nag leen sant rek. te leen ñaanal jàmm ju ànd ak xéwal kenn ku ne daal fa nga nekk noo ngi ñaan ci barke borom Tuubaa ak sëñ Baara lépp loo sémb rek yàlla na àgg ak jàmm sa borom boole ni ko nun ñëpp. amiin amiin Mbacke amiin. ndax lu baax rek leen bëgg. dëgg la. moo tax ma ne lépp lu ay sémb rek yàlla na àgg ak jàmm. amiin amiin naa ngi lay ko ñaanal fa ma toll nag. amiin amiin Mbacke amiin. waaw guddi ak bëccëg suba ngoon. amiin amiin Mbacke. waaw fas naa yéene daal ndigal sëñ Saliou ma ne ci ak ndigal sëñ Sidi Maxtaar. waaw loolu daal ci laa nekk man. dëgg la Mbacke. waaw jërëjëf. bu ci kanam incha allah rabbi. mu nekkoon sunu yaay soxna Khady Bara ñu koy ñaanal rek sunu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram mbokki auditeurs yi nag ubbeeguñu antenne bi moom dafay kilifa ak jotaay bi kon auditeurs yi bu ñu wootee nañu xaar ba ñu ngeen bala ma ba ñu egsi ci temps d'antenne bi bu ko defee ci kanam tuuti bu ñu ci eggee rek danañ leen ko wax ngeen mën a jokkoo ñu wéyal suñu waxtaan ak sëñ Malick. waaw comme ni ma ko doon waxee sànq rek ci forage bi moom jàpp nañ ne ku ñu naan société bu ñu naan Touba forage te dëkk fii ci Kaolack
moom moo gagné marché bi moom moo war a exécuter liggéey bi. ñu profité ci occasion bi sant ko ci ndax taalibe la te def na ci ay tawféex def na ci xéewal bu baax a baax ndax wane na ni mu bëggee jàppee ci biir liggéey bi. ba la nga xam ne am na pourcentage bu am solo boo xam ne ba mu ñu defaree devis bi ba pare génne na ko ci. ngir ne woon anam boobu lay jàppee ci liggéey bi. kon ñi ngi koy sant bu wér a wér moom Touba Forage sëñ Seck kon li ci des mooy projet Touba ndox mu neex dafa am ñaari pàcc. benn pàcc bi mooy ay forage yoo xam ne dañ koy def lu toll ak ñaar fukki kilomètres ak juróom-ñett ci penku Touba. soo xoolee bu ñu defaree comme ni ma ko waxee woon sànq rek Touba dëkk la boo xam ne li mu soxla ci wàllu ndox dafa bari. soo xoolee ñun xam nañ li ñuy produire mais xamuñu li ñuy consommer ndax li ko waral mooy amuñu nattukaay ca ndox ma fa muy jëm am nañ nattukaay nag fa mu génn waaye lan la nit ñi di jariñu xamuñu ko ndax soo xoolee ci diggante yi day am ay perte am na tuyau yu bënn am na ndox yoo xam ne day jàll ci suuf doo ko gis moo tax dañoo mujjoon am ay équipe yoo xam ne dañoo ñoo jàppale jóge SDE ñëw foofu di détecter fuite yi nga xam ne dañoo féete suuf gisoon nañ ci lu tolloog fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne dañoo mujj gas ba ci suuf wàqi ko génne tuyau yu mag door ko réparer. kon am na ay perte yoo xam ne am nañ ko ci li nga xam ne moom la ñuy produire. moo tax kon yeesalaat réseau boobu it day doon farata mooy tuyau yi nga xam ne dañ fa nekkoon yàgg fa ñu dindi ko defaraat yeneen. beneen pàcc bi nga xam ne mooy projet ndox mu neex mooy dafa am ñaari unité yu ñu tuddee unité de traitement par osmose inverse mooy ay machines yoo xam ne. dañ ko yóbbu forage bu ñu naan université te nekk Madiana muy unité yoo xam ne bañ ko xaymaa ci valeur ëpp na 600 millions benn bu ci nekk ndax unité yooyu usine la yoo xam ne day jël ndox mu xorom bi segg ko génne ko mu nekk ndox mu neex liñ ci jublu mooy xam nañ ne Touba li ci ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci ndox mi dañ koy jëndi ndox mu neex la ñuy sàkku ndax du ñu naan sax ndox mi génne ci robinet li ci ëpp dañ koy rax sangoo wala raxasoo wala yu demee noonu maanaam liggéey lañ ci ne ñu néew daal ñoo koy jëfandikoo. ci wàllu naan. ndax ñëpp xam nañ ne ndox mi moom du ndox mu gën ci ndox yi maanaam du ndox mu mucc ayib ndax loolu moo indi sëriñ bi xalaat sax ne faw ñu xalaat indi ndox moo xam ne moo gën léegi nag ñu tàmbalee ndox moomu ci unité yooyu nga xam ne dañ ko yóbbu foofu di jël ci ndoxum forage mi di ko traité mu génn nekk ndox mu neex boo xam ne du am benn jàngoro du am benn ndox mu mucc ayib lay doon. ñu ne léegi dañ koy fexe ñi nga xam ne ñooy wëri di jëndi ndox te ay saret di ko yore te ci ay teen lañ koy jëlee mën naa am du ñu sax ñu koy génnee ci teen bi yëpp dana am ay microbe ak lépp ak bidon ñi ñu koy def ak yëpp day am ay jàngoro yoo xam ne moom sax daanaka mooy gën a ñàkk a sell sax ndox mi jóge ci robinet yi. kon ñun nañ xalaat boo xam ne dañuy jël usines yooyu wut ay barab ci biir Touba def fa ay mband yoo xam ne yu mag lay doon yu mucc ayib ñu jël ay camions yoo xam ne yu mucc ayib la di transporter ndox moom di ko yóbbul ñoom population boobu mu gën leen a jege ñu leen koy weccee ci njëg goo xam ne mooy gën a jàppandi fuuf li nga xam ne moom la borom sareet di jaay wala ñeneen te ndox moom du nekk ndox de qualité ndax li ñu ci bëgg mooy nit ñi mën a am ndox mu am qualité te jege leen loolu. kon loolu mooy beneen pàcc bi nga xam ne mooy projet Touba Ndam te loolu it wax dëgg yàlla dox nañ ci ay jéego yu bari ndax it mënoo tamit di def investissement bu am doole ba pare jëlaat loolu di ko maye ndax bu boobaa sa investissement bi du sotti ndax lépp loo gis rek gratuité lal ko rek mooy daanaka du am efficacité. moo tax ñu xalaat ne nag service public boo gis léegi yi nga gis service public yi day am participation boo xam ne nit ki dana ko participer ngir rek emploi yi muy créer ndax ña fay liggéeyee mën cee am dara. mais du tey it entretien bi nga xam ne moom la ñu war a entretenir machines yeeg usines yi il faut mu am lu koy génne ngir mën ko entretenir kon loolu mooy sababu projet Touba ndox mu neex bi. nawet baa ngi jub si sëñ Malick ñu gis ni Touba léeg-léeg nawet dinañ am jafe-jafe ci wàllu ndox léeg-léeg tiwo yi bënn jaxasoog ndoxu taw mi ak yu mel noonu ndax yéen seen yëngatu jëm na ci. dimbali askanu Touba ci wàllu nawet ak jafe-jafe ndox ndax seen yëngu egg na foofu wala yéen bokkagu leen ci yëngu boobu. jërëjëf sant naa bu baax sëñ Bakay question bi nga posé ndax yàlla def na nawetu daaw bi mu amee te mu am kër yu bëri yu mu nangu ci inondation bi ñu jógoon rek dañoo jàppoon ne ñun Maawu Rahmati dañuy intervenir ci wàllu assainissement mais gaa sax assainissement du suñu wàll. ndax am na ñoo xam ne loolu communauté rurale bi moo koy yore waaye teewul bis bi loolu amee
ndax yaakaar gi ñu yaakaar ci ñun dañoo mujj jël suñuy matuwaay suñuy moto pompe ak suñuy équipe dem di def intervention di jàppale ñi nga xam ne ñooy population yi amoon jafe-jafe ci wàllu manque li nga xam ne avant sapeur pompier di ñëw avant état bi di ñëw ñun ñoo njëkk a teew ci kër yooyu di manque ndox moom di ko aspirer ngir jàppale leen ci wàllu inondation bi beneen aspect bi nga waxte mu am solo lool mooy wàllu ndoxu yi taa jaxasoog ndoxum tiwo loolu moo tax dañoo am système alerte buñ tudd boo xam ne bés bu yàlla sàkk dañoo am téléphone yu ñuy joxe yoo xam ne dañ ne fu waay gis tiwo bu bënn rek wooteel ci numéro bi soo wootee ñu jël numéro téléphone bi nga yor bu ñu xëyee am na ñaari équipe yoo xam ne ñii dañuy jaar nii jaar ñu jox leen programme ñuy xëy di wër dëkk bi ci numéro yooyu ñu leen jox ngir saafara bën yooyu ndax loolu lañ ci bàyyi waale xel ndax ndox mi bu taawee mën naa fekk fu mbalit am mën naa am fu salte am loolu mën naa duggaat ci biir réseau bi te day jur jàngoro kon moo tax ñu am système alerte boo xam ne bés bu yàlla sax amul bés bu ñuy tëbal guddi sax dañuy woo 1h du matin 2h dañuy dem di def intervention loolu yëpp li ñu ci jublu mooy mu bañ a am benn jafe-jafe boo xam ne day tabbiwaat ci biir ndox mi ndax ndox mi soo xoolee fa muy jógee mi ngi nekk ci 300 mètres de profondeur foofu amul benn bactérie su génnee am na benn système de traitement bu ñuy def boo xam ne par chlore la hypochlorite de calcium moom la ñuy injecté ci ndox moom mu dem kon jàpp nañ ne ndox miy génn moom amul ayib waaye fa muy jaar ak ñam fa muy dugg ak fa muy romb ak ndax da ngay gis dëkk ba di Touba da ngay gis ñoo xam ne dañuy gas ay fosse ci digg mbedd mi yenn saa yi ngay gas ba dajeeg tiwo nga continuer sa gas jël fosse bi teg ko ci biir tiwo bi ëllëg jafe-jafe mën naa am senn ci tiwo boobu te kenn du ko yëg bu boobaa mu doon ndox moo xam ne dana duggaat ci biir réseau bi te mën naa jur ay jàngoro loolu yëpp dañ ci ànd ak service d'hygiène di ci waxtaan ak ñoom ngir loolu yëpp dañ ndax dañoo bëgg rek ndox mi ñu sécuriser ko fa muy jógee ba fa mu yegg si ci biir kër yi. ci wàllu tiwo yooyu jaar ci biir suuf si léeg-léeg ñu xëy benn bis rek ndox mi changé ñii ni dafa xumaat ñii ni dafa xaw a am lu mu saf ñii ni ci tiwo yi la maanaam ndox mi parfois ñu xëy rek mu changé ay timis yooyu mu deñ wala ndax loolu tam yéen a ngi koy bàyyi wala xel. ci biir tiwo yi ngeen di moom. jërëjëf loolu it ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ndax boo xoolee Touba daf ci am tiwo yoo xam ne. font la woon weñ. tiwo yooyu ñu ngi ko fi defoon 1949 am na ci yoo xam ne 1949 la fi nekkoon ba léegi. te ba léegi am na ci côté yu ñu ci soppi mais ba léegi des na fa. kon xomaat yooyu yenn saa yi mooy feeñ ci biir tiwo bi bokk na ci yet tiwo yu yàgg yi. ndox mi xorom si ni mu koy rombee noonu. day dem ba boori tiwo yi day dem ba day xonq mais bu ndox mi dawee ci biir lu yàgg. xonq boobu day deñ waaye su fekkee ndox dafa amul boo seetloo ci réseau yu bari bu courant coupé. ndox amul tiwo yi amul ndox tiwo yi day dem ba biir bi day xaw a wow. su woowee ndox mu ci jaar rek day xool li xonq yooyu. moo tax boo seetloo robinet saa boo ko tijjee rek bu courant coupé. wala ndox am coupé lu yàgg rek lu xonq mooy njëkk a génn. loolu moo tax li ma la waxoon sànq mooy réseau day jaadu ñu koy yeesal. yeesal weesuwul mooy nga fekk tiwo boo xam ne tëdd na fi lu ñaar fukki at wala fanweeri at nga dindi ko defaraat fa beneen tiwo. loolu mooy indi xonq-xonq yi soo xoolee amoon na benn reportage bu ñu doon def sax ci benn tiwo fonte boo xam ne. dafa jaar ci biir kër yi. nga xam ne toj na ci guddi 4 heures du matin 5 heures du matin la toj ci benn biir kër. boobu lañ ñu woo ci guddi gi ñu dem jéem a couper forage yi ngir saafara loolu. loolu tiwo yooyu moo indi jafe yooyu ndax boo xoolee tiwo bi jógee forage Daaru Xuddoos ñëw jaar biir Daaru Xuddoos ñëw ba ci jumaa ji. tiwo font la boo xam ne ab weñ la. yàgg na fa lool soo demee Daaru Marnaan forage bi fi njëkk am moom mooy Daaru Marnaan ñu ngi ko def 1949 tiwo font moo jógee foofu jaar fi ñi ngi nag di ko dindi par ndànk-ndànk di ko dagg di ko éliminer ngir rek tiwo yëpp doon au lieu mu nekk font yëpp doon PVC. mais daf ci am diamètre yoo xam ne. pour nga sécuriser ko du doon tiwo boo xam ne tiwo PVC lay doon tiwo fonte lay doon. ndax soo xoolee projet bii ñu am muy projet Touba ndox mu neex ñu ngi bëgg a wut tiwo boo xam ne diamètre 1 mètre lay doon. maanaam loo xam ne xale bu ndaw mën na cee dugg. te tiwo yooyu fonte lay doon mais nag seen durée de vie mën nëpp 50 ans mën nëpp 100 ans ndax xoolee 1949 ba léegi. ngay waxi changer tiwo kon loolu durée de vie nam day jeex. ngay yeesalaat ko. jërëjëf dana ci baax ñu leeral ko lu jëm ci wàllu tiwo yi ak ndox mi léeg-léeg ni muy xawee soppiku wax nga ko léegi lu jëm ci wàllu ndox mu neex mi ñuy jënd di ko indi
te saytu gi xëy na mën naa bañ a wér mën naa wér mën naa bañ a wér booy xool sax léeg-léeg danañ ko faral di wax ni li ci ëpp ndoxu robinet bi sax moo koy gën a jaar ci aw yoon mu mel loolu itam beneen combat lay doon boo xam ni dafay duggaat waaye lépp rek dafay yitteel askanu Touba Mbacké feneen fi may ñëw mooy wax nga ko léegi itam commencé ngeen lu jëm ci wàllu tiwo yi di ko liggéey ñuy ñaan suñu borom mu sottal ko ak jàmm bu ñu doon wax tey ndox mi dañ koy changer ndax changer ndox mi yomb na ci maanaam dafa am fu ñu koy jëlee ji indi ko Touba wala ndox mi ci biir Touba la ñuy fexe ndox mi soppiku changement bi nan lay demee ndax soppi ndox mu Touba soppi rek war nañ xam ndox mi ndax dafa am dëkk bu ñu koy jëlee ji indi ko biir Touba wala ndox mi ci biir Touba la ñuy fexe mu soppiku. jërëjëf ci laaj bi am na solo lool moom daf ci ñaar yooyu am na ci mais bi ci ëpp solo te di farata mooy dañuy jëlee ndox mi feneen di ko indi biir Touba. fan. moom laa la wax mooy fi ñu naan Daaru Salaam Darma. Daaru Salaam Darma booy dem yoonu Daara Jolof la. booy dem Daara. boo ko doon xayma diggam ak Touba à peu près. 27 kilomètres la. 27 kilomètres. foofu dafa am napp bu ñu naan maastrichtien mooy napp bi gën a xóot ci napp yi ñuy jëriñoo ci ndox te moo ci ëpp ndox. napp bi nga xam ne nag moo nekk Touba dañ ko surexploité dañ ko sëf loo xam ne àttanatu ko. moo tax teneur yi ci nekk ci wàllu xorom ak yeneen sels minéraux yi dafa dem ba jéggi dayoo te bés lu ñuy gën di exploiter ndox mi rek xorom si di gën di yokk leneen li nga xam ne soxlawuñ ko ci yaram wala ëpp na day gën di yokk ba li nga xam ne li nga xam ne moom la organisation mondiale de la santé wax ci wàllu teneur yi mu wala am ci sels minéraux yi Touba ndox ma da koo weesu kon daanaka mën nañ ne urgence la ñu dem tibbee ji ndox mi fële ci Daaru Salaam Darma indi ko biir Touba ndax soo xoolee zone boobu yëpp napp ba fa nekk napp boo xam ne ndox mu neex la moo jëm ba Bogo moo jëm ba Belel loolu yëpp ndox mu neex la yàlla dafa def nag li tax ñu jël suñu choix def ko ci Daaru Salaam Darma foofu yàlla def na am na tëli boo xam ne day jóge foofu ñëw ba biir Touba am na tamit électricité bu fa nekk courant boo xam ne day jóge foofu ñëw ba biir Touba Bogo it am na projet boo xam ne projet état la boo xam ne moom it mi ngi ci def ay jéego ngir it moom it jëlee foofu ay forage indi ko biir Touba nga xam ne projet bi nga xam ne bii mooy projet Serigne Touba bi nga xam ne moom la Maou Rahmati yor mën naa ànd ak projet bi nga xam ne état du Sénégal moo ko yor jëm ci wàllu kon li ci ëpp solo mooy ndox mi dañ koy jëlee feneen indi ko biir Touba mu doon loo xam ne day yokku ci réseau bi ndaxte comme ni ko sëñ Faye waxee sànq ci wàllu màggal ndax dañu sóoraale ne bu ñu defee forage yooyu mu ñëw mu nekk ndox mu neex dugg si biir Touba forage yi nag dañ koy téye waaye nag du dañ koy éliminer danañ ko fa garder bu màggal jotee nañuy mën a jëfandikoo forage yee jógee ci ndox mu neex mi la ñuy utiliser forage yi ngir jafe-jafe màggal ñu mën ko suuf saafara ndax soo xoolee liñ fa am ci Touba ci wàllu ndox muy ñu koy produire mënta weesu li mu mën a satisfaire ci 2 millions de personnes màggal bu jotee ñu ne dina am ay 4 millions yu ci dolleeku kon loolu lu jar a bàyyi xel la kon ndox moom du mës a doy ci màggal lu dul ñu xalaat yeneen pexe yoo xam ne dinañ am fu ñuy dencee ndox nga xam ne bu mbooloo mi ëppee doole ñu mën ko jëfandikoo. jërëjëf ci loolu itam danañ soxlawaat beneen leeral ndax wax nga ba tudd forage yi duñ ko éliminer mu jeex danañ ko bàyyi ba màggal dañuy gis itam màggal ay robinet mbedd yoo xam ni du tëj guddi ak bëccëg robinet bi day xel rek guddi ak bëccëg xale yi dañ ciy foo ndox mi di xel ndax loolu itam du benn perte boo xam ni dina duggaat ci biir liggéey bi ngeen di def nii jotul ñu def ci ay taxaw seetlu. kay loolu fi ñu toll nii li ko indi mooy li jafe-jafe maanaam li ñu jublu ci robinet mbedd yi mooy accès bi yomb ci ñi nga xam ne dañ koy wëri ndax comme ni nga ko xamee màggal ndox dina nekk jafe-jafe yenn saay ci barab yu bari am na ñoo xam ne xëcc nañu robinet mu dugg seen kër am na ñoo xam ne xëccuñu robinet mu dugg seen kër kon faaw ñu wutal leen borne fontaine boo xam ne da leen di jege waaye nag saytu gi ñun mënuñoo def borne fontaine bu ñu def rek ñu jël benn nit teg ko fa mu koy saytu déedéet dañ ne leen yéen ñi nga xam ne yéen lañu indil borne fontaine bi yéen a ko war a saytu waaye bu ngeen ko saytuwul bañ ñu signalé ñu ne am na yàq gu fi nekk kon bu boobaa ñun dañ koy dagg ngeen perte loolu liñ ci jublu mooy nit ñi xam ne ñun loolu ñu leen defal
pour seen intérêt la kon ñoom ñoo ko war a toppatoo. dëgg la dañuy signaler yu bari barab yu bari yoo xam ne am na robinet yu fa nekk yoo xam ne gone yaa ngi koy yàq. wala damm nañu robinet ba ñu takk ko ak sagar. mu kon ne di xel perte yooyu nag dañ koy wër di ko rectifier buñ ko gisee dañ koy bouchonner. wala ñu menacer waa quartier bu ne leen na ngeen ko defar bu ngeen ko defarul ñu def ko wala bu ngeen ko mënta saytu. ñun ñu dagg ko. ba ci kër yi ndax da ngay gis koo xam ne day ñëw tabax kër ñëw xëcc robinet. kër gi du yegg mu dem fa bàyyi ko fa. am na ñuy wër di sàcc li nga xam ne mooy bopp robinet yi. dañuy ñëw rek damm daw dem seen yoon dañ koy peese kilo di ko jaay. léegi ndox ma mën na faa nekk nit mën naa romb signaler ko nit mën naa romb bañ koo signaler. mais yooyu yëpp dañ ne buñ ko gisee dañuy fatt loolu robinet boobu borom kër googu dañ koy teg ay daan. kon perte yooyu yëpp la ñu bëgg a maîtriser. moo tax ñu def système alerte yooyu yëpp ngir luñ ci waay gis rek bu ñu ko waxee bu soobee yàlla dañuy teew foofu ca barab ba jéem koo saafara jéem a fermer loolu ndax loolu ay perte la yoo xam ne mënoon naa jëriñ feneen ndax lu muy gën di perte foofu rek fu mu waroon a yegg ndox ma du fa yegg. tey jii bu ma la doon laaj ndax baaxoon nañ di gis projet ñaata temps boo ko doon wax ni fii ak 2 ans fii ak 3 ans bëgg nañ ndox mu neex mi yegg si boo ko doon xayma tey est-ce que def ngeen bilan ci loolu. waaw def nañ bilan bi parce que soo xoolee projet bi moom. su projet boo gis rek moyens yi moo koy defar bu moyens yi teewee du yàgg ñu defar ko parce que forage bu ci nekk pour ñu gas ko rek ba mu yegg du mat 6 mois ñu gas forage bi ba muy génne ndox. maanaam jëlee ko Daaru Salaam. déedéet maanaam gas forage bi ba jot ndox nga xam ne léegi mën nga yaa ngi pompé. waaw kay 6 mois du ko mat nga am ndox daal maanaam mi ngi mel tey boo doon bënn teen. doo ko gas ci weer te jotoo ndox mu ngoog kon daal jàpp nga ne bu ñu sampoon forage di ko bënn tey bu ñu defee lu diire 6 mois 7 mois dinañ war a jot ndox am ndox waaw d'accord boo amee ndox moom nag mu des jëlee ko fa indi ko ci biir Touba loolu it 27 kilomètres nga bëgg a jël tuyau yoo xam ne diamètre 1 mètre la benn longueur bu nekk mi ngi jar 300 000 benn longueur bu nekk daanaka 1 milliard 600 000 moom mooy doon tuyau yi nga xam ne rek moo war a jógee Daaru Salaam Darma ci 27 kilomètres ci 27 kilomètres parce que li ñuy sóoraale mooy dañ bëgg fii ak 30 ans fii ak 50 ans tuyau boobu dana attan bu ñu fa doon def 20 forage ci barab boobu dana ko mën benn tuyau boobu rek dana mën a attan ndox moomu moo tax ngeen jël tuyau bu mag a mag ndax soo xoolee amoon na ay jamono SDE dafa mujjoon di changer tuyau bi mu jógee Lac de Guiers ñëw ndax dafa dem ba néew doole loolu la ñu bàyyi waale xel ndax Serigne Cheikh dafa am expérience ci wàllu woowu ndax nekk na directeur de cabinet ministère de l'Agriculture ay at expérience yooyu mu am foofu moom la accumulé ne nañ ci jël diamètre boo xam ne fii ak 50 ans wala nangami at ci kanam duñ soxla changer ndax dana ma attan lépp loo xam ne population Touba dinañ ko soxla. d'accord ci côté lac boobu ñu ngi ko fi doon dégg ay temps ñu naan lac bi mi ngi Touba mi ngi fii ñëw Lac de Guiers boobu. waaw ba mu amee tamit sëriñ bi am na lu mu ci waxoon daf ne leen woon waxuma du am waaye bu amee dana ma jaaxal ndax daf ci am lu bari ay paramètres yu bari yu ci nekk yoo xam ne bàyyi wuñ ko xel parce que dafa am loo xam ne wax la mais du doon wax boo xam ne daanaka waxu politicien lay doon mais dañ ne sëriñ bi dafa ne Touba dafa gën a kawee Lac de Guiers ci lu bari ba nga xam ne pour nga indi fa ndox mu ñëw ndox dafa tayal du yéeg foog nga dépensé waat ay moyens yoo xam ne ci wàllu énergie lu ama am doole te soo xoolee Sénégal mënagul ñu gérer suñu problème énergie yaa ngi gis ñu ngi délesté fii ñu ngi def courant fi courant day manqué kon pour nga déployer waat beneen énergie bu toll noonu lu jafe-jafe lay doon ba ñi waxoon lo état bi waxoon loolu sax xam na ne du doon projet boo xam ne waxuñu mënta nekk de waaye lu naqare defar la lii ko gën a yomb foofu moo tax ñu bàyyi xel ne def lii moo ëpp farata ñu jéem a wax loo xam ne mën na am 20 ans 30 ans du sotti ndax li mu laaj ci wàllu énergie dafa bëri lool te Sénégal mënagul régler problème énergie li ñuy consommer ñun matagul kon mënuñu xalaat di sukkandiwaat di jëfandikuwaat ay sources d'énergie yu am doole ngir saafara problème te ñu am yeneen possible kon su ma la déggee donc mën nañ gën a am yaakaar ci projet bii que projet lac bi waaw bu wér a wér mën nañ gën a am yaakaar ci bii ni moom mooy xëy na mooy gën a jàppandi d'une part ci ñuy indi bële ndax jafe-jafe yi muy am ci wàllu ñu diggee yu mel noonu. waaw moo gën a jàppandi foofu ndax réserve ya nekk fee moom mënuñu ko épuiser. ci Daaru Salaam Darma googu. mën nañ ko utiliser ay at te soo xoolee lac bi. dëkk yi muy jaar yëpp faaw ñu mën cee ñu jëfandikoo ci. te amaana balaa yegg si Touba sax njariñ liñ ciy am duñ ko am liñ ciy sàkku mën na am duñ ko am. kon loolu it lu jar a bàyyi xel la parce que dëkk bu mu romb ñooñu dañ ci am accès. buñ ci amee boo xoolee SDE fi ni Dakar du Lac de Guiers rek la ñuy naan.
am nañ ay forage yu am mbuur yu bari yoo xam ne li ci ëpp moom la ñuy drainer mu dem boo demee côté Malika mu ngoog côté benn baraak côté yooyu boo demee biir Dakar wax yi wute na kon Lac de Guiers doyul sax pour Dakar kon di ci xalaat pour ne nañ koy xëccal Touba tamit beneen jafe-jafe lay indiwaat maanaam daanaka mën nañ jàpp ne lu jafe-jafe am la kon lii moo gën a jàppandi te moo gën a nekk lu gën a viable que xalaat wàllu Lac de Guiers. beneen question bi mooy dañuy faral di dégg ñu naan Touba li fi nekk ci population bi ndox mi àttanu leen ba mooy waral manque ndox gi dafa bëri léeg-léeg ndax loolu mën nga ko leeral. waaw moom mooy li ma la waxoon sànq ne la Touba ñu ngi produire 6 millions de litres bés bu yàlla sàkk. te nee nañ besoin bi nga xam ne moom la doomu aadama di soxla ci wàllu ndox bu dee sangu raxasu naan jàpp. lu mu gàtt gàtt dina soxla lu tolloog 35 litres. par jour moom lay soxla. ngay produire 6 millions loolu ngay produire mën na satisfaire population boo xam ne 2 millions 300 habitants la. kon ñun jàpp nañ ne li ñuy produire ci ndox Touba doy na waaye yàq gi ak réseau bi niñ ko séddalee moom moo tax ndox mi maasewul fépp. bu temps normal mooy bu dara amul ndox mi war naa mën a doy biir Touba loolu def nañ statistique ba xam ne war naa mën a doy waaye nag soo xoolee forage yi dañ ko concentré ci benn barab ci ay barab. am na ci forage yoo xam ne dañuy jóge barab sàngam dem di servir beneen barab bàyyi sax dëkk bi ñu nekk loolu yëpp ci configuration réseau bi moo tax. mu am ay jafe-jafe am na zone yoo xam ne ay tuyau yu ndaw la ñu am. ñi am ay tuyau yu mag nga xam ne balaa yegg barab sàngam. day njëkk a dem ci fi am tuyau yu ndaw mag yi ba fees ba pare door a dem ci ñi am tuyau yu ndaw yi. kon configuration boobu moo tax jafe-jafe am ci wàll loolu ñu ngi ci xalaat pour def li ñu naan sectorisation mooy. ñu ne dañuy jël forage bu nekk. ñu affecté ko benn quartier. ñu ne forage yu sàngam waa Madiana am lañ ko affecté Madiana rek lay servir. forage guy mbind lay servir ak Mbàkke Baari. nga xam ne du ñu laalante fenn. mais nag soo xoolee fi Touba forage yëpp daanaka booy réparé benn fuite sax yenn saay benn tuyau bu toj yenn saay da ngay obligé tëj ñett ba ñeenti forage ngir saafara loolu kon loolu bokk na ci li tax Touba am ay jafe-jafe ci wàllu ndox ne ndox mi doyul mais xoolal 19 forage fu mu nekk foo xam ne matul circuit 10 kilomètres loolu bari na ci dëkk boobu ni Touba kon war naa mën a saafara lépp loo xam ne. war naa su ma la déggee day mel ni ni ñu organiser réseau yi moo xaw a am jafe-jafe beneen jafe-jafe dañ koy faral di nemmeeku ci biir ndox mi da ngay gis ni par exemple léegi ma joxe misaal rek Daaru Xuddoos a ngi nii Njenne ngi nii Mbala ngi nii Mbal am Daaru Xuddoos am Njenne amut dañ koy faral di gis léeg-léeg ñu dégg ko loolu buñ ko doon expliquer tey maanaam problème bi fan lay dugg. léeg-léeg sax bu yàggul gis nañ fi ñoo xam ni ñaxtu nañ lu mel noonu dox nañ ñaxtu lu mel noonu wax ni ñun yàgg nañ fi mais ñi fi sànc si am nañ ndox ba tey ñun amaguñ ndox. problème yooyu man. waaw mooy li ma la junjoon sànq rek xam nga am na projet bu fi amoon bu ñu tuddee projet banque islamique pour le développement nga xam ne defoon na fi 100 kilomètres réseau. nga xam dañoo ñëw fekk tuyau yi gas ko mu gën a suufee. léegi tuyau yi bu ñu gënee suufee yii féete kaw balaa yi féete kaw di am ndox foog yi féete suuf fees dell ba pare su feesee ci lay door a yéeg. dem ci kaw léegi ñu bees ñooñu ñëw dañoo ñëw fekk tuyau yu mbees yi ñu fi def ñu branché ci fekk ñee njëkk fee yàgg ñoom ñi ngi branché woon ci tuyau yi féete kaw kon balaa ñoo am ndox faaw ñii ñu bees ñi am ndox ba ndox ma bañ doyal ba mu fees moo tax guddi nga xam ne ñoom du ñu jëfandikoo seen ndox ci la ndox mi di yéeg ñooñu di door a am. kon moo waral léeg-léeg ñi naan ñun guddi gi rek la ñuy am ndox guddi gi la ñuy xel. d'accord beneen bi may ñëw balaa ñuy ñëw ak auditeurs yi ci téléphone bi ki may woo ci sama portable su ma mënee may tuuti rek dina baax ndax dafay andi jafe-jafe beneen question bi may posé mooy kon ndax jutul tey buñ nee Maa-u Rahmati bu ñëwee léegi mu partagé waat li fi nekkoon ci ay tiwo organisé waat defaraat ba jafe-jafe yooyu yëpp du mën a jeex. kay ndax loolu bokk na ci projet li nga xam ne mooy objectif Maa-u Rahmati ndax balaa lële di ñëw war na fekk li fi nekk jaar yoon fi mu war a jaar mais dañu war a xam ne tamit du Maa-u Rahmati rek mooy intervenir ci biir Touba ndax Maa-u Rahmati da cee am cër mooy li ko sëriñ bi jox waaye état da cee am cër kon day jaadu lépp lu ñuy def it état bi lépp lu muy def biir Touba. Maa-u Rahmati ñëw waaw mu ci ànd ak Maa-u Rahmati nga xam ne ñun yàlla def na
population bi Maawu Rahmati la ñuy waxal jafe-jafe bu ñu am it ci Maawu Rahmati la ñuy wax kon day jaadu état bi lépp lu mu fay def mu jaare ko ci Maawu Rahmati doon seen buntu ñu wax leen anam yi ñu ko bëggee ñu ànd ceeg ñoom loolu bu amee bu soobee yàlla liñ bëgg a saafara yëpp ci biir Touba ci wàllu ndox mi danañ ko saafara. jërëjëf 88 628 05 55 88 628 05 55 ñi bëgg a laaj seeni laaj ndax xam naa ni question yi moom jeexagul des na li ñu war a leeral bëri na ndax sëñ Ndonga tudd nga fi léegi liggéey bi sooxe gu mu sooxe ci wàllu jaayante gi nga xam ne mbokk taalibe bi def nañ ko boo koy xool 50% rek la ñuy mën a xayma ñi bëgg a jaayante fan la ñuy jaar kuy sëñ Ndonga Thiam foo koy fekk lan mooy numéro téléphone am yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni jombul xëy na mbokk taalibe bi dinañ ko soxla woo waaye balaa ngay dem itam dinañ soxla numéro yi nga xam ni ku ci bëgg a bokk ngeen wax ko mbokk taalibe bi mën koo dégg ñu fàttali leen ni mën ngeen a wootee ci 88 628 05 55 88 628 05 55 ñu dugal leen rek ci biir waxtaan bi am na mbokk muy yëglu ñu jël ko allo salaamaaleykum allo salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam kooku. soxna Maam Bousso wàññi rajo bi tuuti. wàññi rajo bi waa koy Diop. di leen sant bu baax. di leen jaajëfal ci Porokhane. di siyaare sunu sëriñ. di siyaare soxna Xadi Baara Mbàkke. ñaan ci yàlla sëñ fu baax. lépp loo xam ne bi na soxna si yéene na ko. wala mu mébét ko. yàlla na ko sëñ Baara defal lu kawe njortam. amiin amiin ci barke Seexul Xadiim. amiin Diop. di siyaare waa daayira Maam Jaara bi. ay faali Maam Jaara. di siyaare sama sëriñ si Assane Diop di siyaare jëwriñ Maam Jaara. yéen nag dañ leen di ñaanal. lépp loo xam ne ni bii ne yittewoo ngeen ko wala ngeen yéene koo liggéeyal sëriñ Touba yàlla na ngeen ci am lu kawe seen njort. amiin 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 ndax sunu sag ngeen yéen a ngi nuy sagal yéen a ngi nuy gindi. jërëjëf jërëjëf fu ngeen bëgg a yegg yàlla na leen fi yàlla yeggale. amiin amiin Diop ci barke Seexul Xadiim. amiin amiin di leen mu nekkoon soxna Maam Bousso Diop ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di ziar sunu mbokk yi ñuy bàyyi xel foofu la ci Ocass 88 628 05 55 allo. allo. waaw bisimilah. waaw sëñ bi ñu ngi lay ziar. jërëjëf yàlla na yàlla nangu siyaar bi tur bi ak fay woote. waaw dama doon seere ci bi waxtaan maa ngi ko doon déglu. waaw. mais suñu blak yi laay seere ci loo xam ne man am naa ci lu ma leer. waaw ndax Malick Bayane moom xam naa ko bu baax. mu bokk bàyyi Bassirou Badiane la. Bassirou Badiane. Bassirou Badiane waaw. mais suñu blak yi moom daanaka du toog ñaari weer ñetti weer yu mu joxewul 200 000 wala 300 000 ndax am na ci yoo xam ne moom maa koy yóbbu léeg-léeg këram. suñ mu daxaa moom daanaka noonu la sasoo tamit du toog ñaari weer ñetti weer yu mu joxewul 500 000 wala 300 000 wala 400 000. àppale ko ci benn yoon. waaw loolu daal laa ci amoon lu ma ci seer ci kon nag koo xam ne ni suñu ndaxaar nga bokk ko suñu bëgg suñu ndaxaar di ci def loolu ñu ñaari weer ñetti weer wala weer bi mu def ko ñaari yoon wala suñu ubbakkee kon waa axlu mi ne moom war nañ cee gën a góorlu dañ cee fat def duñ ci mat ñu jaar suñu ndongo jàmm moom ñu jaar suñu Malick Badiane waaw loolu daal moo tax ma moom bi waxtaan ci pour waa Daaru Minam ñun ñuy bokk Daaru Minam ñu gën a fas yéene lu gën cee laxasaay gën cee góorgóorluwaat jërëjëf gën cee jaar ndax ñoom seen suñu kilifa daal li ñu ci def moom ñëpp xam nañ ko waaw loolu daal maa ci am lu ma ciy leer loo xam ne ni moom leer na ma te man maa jël dem naa ba foofu yóbbu loo xam ne dafa ba ko def ñu jox ma ko ma yóbbu ko ñu ko baax Moussa ma ko jox ma jël ko yóbbu ko ci deuxième paquet donc moom yu bëree bëri yoo xam fay na ko jërëjëf jërëjëf sëñ Bassirou très rapidement rek ñu dugal sëñ Thierno dafa xaw a yéex a ñëw sëñ Ndongo sëñ Thierno mën nañ ñëw rapidement balaa ñuy waxtu wi di gën a dab dafa mel ni daf xaw a nekk ci ay yitte xam naa moo tax mu xaw a yéex dugg si sëñ Thierno nga jël kàddu gi rapidement ndax waxtu waa ngi dem ñu bàyyi la nga joxe sa soññee ndax bokkoon nga ci liste bi ñu andi woon ngir ngeen war a yëkkati kàddu jëmale ko soññee ci wàllu Maawu Rahmati bi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. di jégalu bu baax si retard bi nga xam ne def naa ko. mun na am su nekkee da nga ne si administration tey di lundi am na yoo xamante ni mënoo xëy rek génn fa. wante gaa yi ñoo la keppoon. waaw dañ maa xawoon a kepp ndax dañoo am réunion fële aussi bureau. d'accord mais dama obligé ne leen da am lu may toppatoo ji te ñëw. waaw
di rafetlu bu baax jotaay bi ndaxte daanaka lu si bëri déglu naa ko tamit si côté bi mooy soññee rek mooy diwaanu Médina ndaxte mën nañ ne liggéey bi de foofu sooxee na fa lool te dafa am lu am importance loo xam ne da nga koy xaw a fàtte tuuti mooy ne wax nañ ko fi ne campagne wuñ kenn forcé wuñ kenn tamit nga jënd carte mais si toutefois nga jënd carte am nga obligation ndax avant ñu lay jaay carte bi dañ lay laaj bu mu wóor ne mën nga weer bu nekk nga joxe téeméer ba nga engagé wu te je pense bien que nañu ki su xasee ba engagé wu rek moomatul boppam ndax dafa am un bilan boo xam ne da nga ko war a def tey supposons au niveau de Médina ma yore fa 50 cartes donc su fekkee dem naa ba jaay 50 cartes yi cela veut dire que ne chaque mois war naa verser 25 000 francs donc da doon un budget boo xam ne lu ñu war a xam la mais tey su fekkee ne dem naa ba jaay 50 yëpp te je ne parviens même pas à ramasser 10 000 francs des na ña jaayante woon lan moo tax est-ce que xamoon nañ bu baax baatu jaayante boobu à l'avance ba ñu koy jënd wax nañ leen saraxul na pour nga jënd ko forcé wul na pour nga jënd ko mais nag balaa ngaa jënd carte bi am na obligation boo xam ne moom moo si tegu mooy si toutefois nga jënd carte bi moomu too sa bopp chaque mois te forcé nga verser les 500 francs da ngay dem si nit parce que dégg naa bàyyi nangoo ko ngay dégg ñu ne jamono temps yi dafa xaw a naqari mais jamono ñu naqari si téeméer kañ lay neex weer ba weer donc neen xoolaat suñu bopp ñun murid yi xam ne mbir mi ko jëf jël la rek jëf jël la rek lu waay jëf jël amul lenn loo xam ne dinañ ko ramasser dugal ko suñu poos xalaatuñ ko sax ndax yaakaar naa ne amee kayit am na ay traces yoo xam ne da ko fiy bàyyi ba nga xam ne lu waay versé soo ko bëggee xam soo ñëwee dina la ko leeral donc li si des nag mooy ñun murid yi neen xoolaat suñu bopp xam ne Tuubaa yee kenn duñu ko defal ko du ñun ñoo ko defal suñu bopp ndox mee nga xam ne saa suñu demee màggal ku nekk di ko jooytu ah naa def la ma war a def su ma ko defee ma dem ma def ko ma baat def ko keneen def ko amaana màggal gii di ñëw kenn du ko jooy yaakaar naa foofu daal laa doon jëmale sama kàddu jégaluwaat bu baax a baax retard bi nga xam ne accusé naa ko jërëjëf sëñ Mbacke. jërëjëf sëñ Thierno sëñ Malick wala sëñ Ndongo ba tey waaw xam naa comme dafa nekk ci yitte et puis ni mu ko waxee léegi yenn yi moom boo ci nekkee doo mën a fu ne nag nga teew fa jërëjëf sëñ Thierno contribution bi am na solo sëñ Ndongo est-ce que kon jotul taxawaat defaat beneen liggéey boo xam ni tey bu fekkee day am communication buy am. entre ñi nga xam ne yéen a yor liggéey bi ak ñi jënd carte yi mu gën a soññe bañ a yam rek ci ñu toog fii soññi leen ndax jotul ngeen defaat beneen genre soññee boo xam ni dafay jógaat dajalewaat ngir ndax bu ñu xoolee nii li sëñ Thierno wax boo joxee carte yi ba mu jeex nga toog di xoolee kenn joxu la dara loolu tam jëmalewul liggéey kanam est-ce que jotul ngeen seet beneen système boo xam ne kon dina tax nit ñi mën a gën a am Pastef. waaw jërëjëf. loolu bii ñu nekk ni benn la ci yeneen yi ci des it mooy dañuy dem ci mbooloo yi di leen soññ daanaka mbooloo mu fi taxaw te nu jox la ay carte rek léeg-léeg nu dem fa maanaam soññu leen danañu dem it ci daayira yi di leen soññ di gën a soññ sunu waa daayira xasaayit bii nga xamante ne bii mooy daayira jàngkat bii nu bokk te bokkandoo di ko def. waaw am na ku ne ci leen bi nu jël ko allo. maaleykum salaam. yal na yàlla nangu ziar kooku. Ndonga li Ndiaye marché central. d'accord dinañ ci ñëw incha allah. d'accord Ndiaye jërëjëf. waaw dafay demander numéro téléphone yi xam naa dinañ ci ñëw incha allah rabbi balay waxtaan wi di jeex. dégg nga loolu bokk na ci yàlla dogal na it gëj naa ko def waaye daanaa def jamono bu nekk ma jënd crédit kenn ku ci nekk ma di la woo waaye xam nga nag bu fekkee ne yow li ngay laaj ci weer wi amagoo ci lu mat fukki junni bëgg a jël junni jëndi ko crédit ndax loolu bu boobaa dana ko yaxanal
loolu itam système boobu laa seet ba mujj ma bàyyi njëndum crédit mi ndax daanaka bu ma jëndee 5000 francs bu ma toppee ñi may woo ñëpp ba mu balaa ñoo jeex 5000 bi dana jeex ci li ci bokk te tudd na bokk nañ ci te li ngay laaj yow boo wëree ba noppi ci weer wi maanaam fukki junni yi da koy ëpp tuuti mbaa mu manqué ko léeg-léeg doo am fukki junni ndax loolu bu fekkente ni bi weer wu dee wu nekk da ngay daal di jël junni ba def ca day daal di xaw a metti loolaa tax itam loolu mujjuma ko kii ci biir loolu daal loolu lañ ci mën a kii di balu ak it nag dafa am benn yóbbante boo xam ne soxna men Diallo mii balaa émission bi jeex ñu jàll wax ko mooy dafa am doomam joo xam ne dafa for xaalis te mi ngi fii ci penc mi waaw koo xam ne sa xaalis réer na la rek na dem service commercial. waaw wax ak soxna si nekk foofu. waaw soxna Mbène. waaw kay na dem ci soxna si nekk foofu. waaw mu saytu wàllu googu. mu saytu kooku waaw bu fekkee aw bu su mi ngi koy dégg. waaw Aliou aw bu soo ngi fi. waaw aw bu su na ci waxtaan ak. waaw waxtaan cee mooy gën a gaaw waaw mooy gën a gaaw waaw. loolu daal mooy li nga xam ne mooy li ci am. waaw. dafa mel ni yegg si nanu nag ci pandaw li balaa ma lay bàyyi. ay numéro téléphone yoo xam da nga ko joxe soit sa numéro wala ñi nga xam ne ñi ngi ci diiwaan bi. ndax nag ñi ñuy dégg yaatu na am na ñu nekk biti Kaolack di la déglu am na ñu nekk fii ba Mbour fii ba feneen ak feneen di la déglu danay baax kon ñooñu ñëpp xëy na tëb ñëw du yomb ndax da ngeen leen di jox ab numéro compte wala numéro téléphone ngeen leen di jox ñu fay jaarale seen. waaw numéro compte bi sëñ bi yor na ko dinañ leen ko mën a jox. d'accord beneen bi ci des mooy sama numéro téléphone moom mi ngi nekk 563 19 39 77 la 563 19 39 ku ma ci woo bu soobee yàlla di nga ma jot. 77 500. 63. 563. 19. 19. 39. 39. waaw d'accord. ak numéro Serigne Mbaye Ndaw mu ngi fi. moom itam mu ngi nekk 77. mu ngi nekk 77 631 90 66 Serigne Mbaye Ndaw 631 92 66 Thierno Mbaye 77 la 556 05 05 yooyu moom teewlu naa leen ginnaaw nag temps bi jeex na ma jox sëñ bi ma joxe numéro compte bi ba nga xam ne ku ko dégg mën koo téye. jërëjëf sëñ Malick bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Ndongo damay sant ci occasion bii ngeen ñu may Lamp Fall wane ngeen wax dëgg yàlla ngeen jàppee ci liggéeyub Serigne Touba ak it li ngeen di wax ci yoon wi yëpp seere nañ ko benn leeral rek laa ci bëggoon dolli mooy comme ni ko ñi fi jaar yëpp waxee ne liñ ci collecté yëpp day dem directement ci compte banque yi du xaalis boo xam ne dañ koy dajale ngir dara lépp rek ci liggéeyub Serigne Touba la jëm xaalis boobu it bu demee banque ñun lépp loo xam ne dañ koy def ci opération ay facture lay doon yoo xam ne dañ koy présenter sëriñ bi il faut ñeenti signature moo fay génne xaalis kon pour wane ne rek sécuriser nañ ko noo xam ne sëriñ bi it amul dara soxlawu ci dara compte yi moom banque bu ngeen dem muy bi BIS muy Banque Atlantique muy Société Générale muy CBAO muy Banque Atlantique fu ngeen ne compte Maawu Rahmati Touba ndox mu neex rek bu soobee yàlla ñoom dañ la koy wax ndax dañoo def fexe mu yaatu ñu wax ko banque yëpp ne leen nañ ko woyefal taalibe yi ku fi ñëw rek ñu woyefal ko. maanaam kon ki nga xam dafa bëgg a dem verser ko day dem directement ci banque bi parce que dañ fi amoon benn problème am na lu ñu fi doon joxe dañ ñuy surtout man dañ may sonal ci numéro compte bi kon léegi jërul ñu ñëw di ñu ko laaj ku bëgg a verser demal ci banque boo demee ne compte Maawu Rahmati waaw loolu Touba waaw kay da nga fay dem du am benn jafe-jafe ndax dañoo yaatal banque yëpp nañu yaatal taalibe yëpp ku ci bëgg a verser rek ñu yombalal la ko. waaw kon sëñ Ndongo nee dina indi numéro compte bi waaye xanaa boo ñëwee nga joxal ma ko technicien yi. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum ñu jël auditeur bi mu jàllu. soxna Khady Thiam. li may wax daal ci li ngeen jàll wax ba noppi rek. day suñu jëw liñ ciy def. suñu ñaar ci at mat na waaye day jëw liñ jëgoo xam ne mooy jàmbaar rek ci ko topp lay doon jàmbaar. soxna Khady. Khady Thiam. waaw waxal ci kaw tuuti. soxna Khady Thiam Touba Kaolack. waaw kay. bokk daayira Mbène Diall. tubaarkàlla macha allah yal nañu yàlla fa sëñ Moustapha Bassir moo ñu tuddee woon sëñ Maam Diarra.
kenn koy def sa maam jaar rek ñu nga ko roye ngeen jàll am na fa biir am na jom soxlawul kenn dara ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak yàlla na ko yàlla fay amiin jërëjëf man soxna Xadi Caam maa doon wax ak yéen jërëjëf jërëjëf maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal leen bëgg amiin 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 bu ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen ko yegg ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall amiin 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 sunu xol sedd na buy ñaan leen woon maa yaayu Papa Caam Kondo jërëjëf soxna Xadi Caam jërëjëf soxna Xadi Caam ki murit bu ne war naa góorgóorlu ba bokk ci loolu ku dem Touba di jëndi kireen fexe ba ndox mu neex am Touba moo gën soxna Mati Diouf bëgg fàllu moom tubaarkàlla yi rek lay joxe jërëjëf bu mel ni kon waxtu wi dab nañu sëñ Ndonga kon incha allah dinañ taaxirlu numéro yooyu mbokk yi ñu fàttali leen de 77 563 19 39 mën ngeen ci jokkoo ak sëñ Ndonga ñu tëj jotaay bi ndax waxtu yi jeex na tàkk. waaw ñun de dañuy sant suñu borom bu baax a baax a baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Xaadimu Rasul bu baax a baax a baax a baax di ñaan ci barkeb Serigne Touba Lamp FM bii la ko tàmbalee ci directeur ba ci yow mi toog suñu borom fay leen ndax lii ngeen def tey jii liggéeyam Serigne Touba la liggéeyalu leen ko kenn nag ndax wax nañ ne Serigne bi nee na kenn defut kenn dara kenn defut kenn dara kenn defut kenn dara lu waay def sa bopp kon yéen itam li ngeen def nii seen bopp ngeen ko defal kon yàlla leen Serigne Touba fay sunu xol sedd na bu baax a baax ndax nii mu demee nii ci yéen leen ko mën a amee kon nag noo ngi sant bu baax la ko tàmbali ci jëwriñ yi di ci sant itam jëwriñu Kawlax ji nga xam ne moo nekk fii muy soxna si di soxna Xadi Cuun soxna Mbenn Cuun soxna Mbenn Cuun di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax soxna Xadi moom Sëriñ Baara Mbàkke nag noo ngi ñaan suñu borom li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa te nu ànd koog moom yàlla na ko yàlla bàyyi ci suñu kanam nu gën koo mën a def jëwriñ ji nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Aliou Mbàkke yebal leen itam li taxoon mu yebal ko mat na lépp yal na yàlla fay la ci barkeb Sëriñ Tuubaa kon daal sunu xol sedd na yàlla nañ ko fekk ay déwén wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi tàllal loxo ñëpp nag képp koo xam ne xam nga lu koy jëmale kanam xam nga lu koy baaxal xam nga lu koy taaral mbir mi man duma jëwriñ ji duma ci dara ndax du ci xam-xam du ci ay at du ci judd du ci lenn loo xam ne tax na ba sëriñ Cheikh moom sëñ Aliou Mbacke jox na liggéey bi nu yor ko ku ñu ci jàppale rek a tax kon noo ngi woon ñëpp koo xam ne rek taalibu Sëriñ Tuubaa nga te nga nekk ci dëkk bi te am ci lenn loo xam ne yaakaar nga ne boo ci jàppee mu jëm kanam noo ngi lay tàllal sunu loxo te di la ci laaj sa xalaat te bu soobee yàlla boo ñu ci joxee xalaat bu rafet incha allah danañ ko jëfee wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf mu nekkoon kon seen émission yor yoru Touba ci Kaolack ñu dalaloon ci Serigne Malick Badiane Serigne Ndonga Thiam Serigne Mbaye Ndaw Serigne Ahmadou Faye Soxna Mbenn Diallo Serigne Thierno Mbaye Serigne Khadim Sall jot a teew ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp seen mbokkum taalibe Alhabib Serigne Mbacke Abdou Salam Dieng la woon ci waxukaay gi Serigne Aliou Touré bëgg Serigne Touba ci wàllu xarala gi jërë ngeen jëf kon ñu yendu jàmm ba beneen ak incha allah. doomi Mam Bousso dara jaal Serigne Touba yow yaa dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax Touba bi dañ ni nu woon xeetu jaam lan kenn du nu naw Serigne Bamba tax Touba bi jàppe nu ay esclave de kii toroxal Publicité sur Lamp-Fall FM. Établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam nekkee ca rue de Loi angle Jean Jaurès moo leen andi lépp lu jëm ci wàllu alimentation moo xam lu jëm ci wàllu ceeb bépp xeetu ceeb boo leen bëgg rek boo leen demee foofu ca établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam nekkee ca rue de Loi angle Jean Jaurès di ngeen ko fa fekk waaye boo leen demee tamit di ngeen fekk lépp lu jëm ci wàllu diw suukar meew soble pomme de terre ba ci boisson bàyyiwul dara lépp loo leen bëgg rek ci wàllu alimentation boo leen demee foofu ca établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam di ngeen ko fa fekk ci ay njëg yu jàppandi moo xam nga bëgg ko ci en gros demi gros wala détail waaye établissement Ndiaye Frères Touba Darou Minam yamul foofu ndaxte lépp lu jëm ci wàllu aliment bétail moo xam bu nag
bu bëy wala bu xar boo leen demee foofu ci établissement Ndiaye frère Touba Darou Minam nekkee ca rue de Loi angle Jean Jaurès di ngeen ko fa fekk ci ay njëg yu jàppandi bu fekkee ba nga dem te dem bi jàppandiwul mën nga jokkoo ak ñoom ci numéro yi di 33 941 37 16 33 941 37 16 wala ba léegi mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci 77 535 30 23 77 535 30 23 wala ba léegi mën ngeen leen a woo ci 70 104 33 87 70 104 33 87. établissement Ndiaye frère Touba Darou Minam mooy ñaanal sëñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke xalif général kulu murit mu yàgg fi lool te ànd ak wér.